لنا الهدى بدا الحمد لله وصلى بدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال والي هذا وإني اليوم ذو توسلي لو بأسماء ذوي التفضل فقلت يا غريب يا مجيب صل على الذي لي تجيب واقبل به نسلي هذا يا كريم وهب لمن به يناجي ما يروم ربي بنوح وبإبراهيم يغفر ذنوبي واغفر الرجيم Océan FM Dakar, 98.7. mbokk yi bu ngeen déggee xasida gi seen xel dem ci ëttum waxtaane Serigne Touba ga di xidmatul Cheikhul Khadim ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk mbokk yi ñu indiwaat dikkaat ngir yeesal liggéey bi ba tey rek ngir gën leen a digtal liggéeyub Serigne Touba ga Cheikhna Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ànd kook mbooleem seem ñi nga xam ne ñoo di waa xidmatul Cheikhul Khadim jàpp leen bu baax coppite yi ci am ak yeesal gi Serigne Abdoulahad Diop Xaban ak Serigne Lamp Samb Bouchra Samb moom daana dikk altine bu jot fii ci seen émission xidmatul Cheikhul Khadim talaata nag Serigne Makhtar Ngom sopp nabi dana dikk ak waxtaan gu am solo gi nga xam ne saa su ne dana ko indi mercredi bu jot di àllarba Serigne Modou Guèye Saliou Sow moom dana dikk ci waxtaan yu am solo yi nga xam ne saa su ne dana ko indi jeudi nag mbokk yi di alxames Serigne Cheikh Sey Assirou mooy daal di dikk waxtaanee xasida yi njëriñal xasida yi ak lépp loo xam ne jëm na ci xasida yi mbokk yi loolee mooy coppite yi nga xam ne am na ci bisu xidmatul Cheikhul Khadim waaye màggal gu mag gi màggal yi ci topp ak màggal ya cay toftalu lépp rek daañu ko waxtaanee ci ay plateau spécial ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk ak boobee nag coppite gi ci am moo di dañuy daal di ànd ak waxtaan wi ak mbooleem seem koo xam ne waxtaankat nga ci kër gi ci émission bii di xidmatul Cheikhul Khadim daal leen di digtal lépp loo xam ne jëm na ci màggal gi fa mu soqeekoo fa mu ca yam ak fépp lépp loo xam ne ñu ngi koy xaarandi ci màggal gi mbokk yi bu leen ko kenn nettali fii lay xewee fii ci Océan FM 98.7 ak xidmatul Cheikhul Khadim ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk ak borom xam-xam yu màcc yi le jaa ngeen jëf Salam
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سدد لساني نوير جناني صفي أماني وزد براي ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké sunu borom yàggal ko fi lool te maanu ko wér niki noonu di ko ñaanal bu baax Serigne Amdi Khady Fall sunu borom yàggal ko fi te maanu ko wér waaye di ko ñaanal bu baax sunu wasila Serigne Abdul Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq sunu borom yàggal ko fi lool te maandu ko wér di ko ñaanal mboolem njaboot Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall gépp ak mboolem xalifa généraux yi kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg rek yal na yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Cheikhul Khadim di ñaanal bu baax ñi nga xam ni ñoo jiitu barzaq ñëpp yal na yàlla yeesal yërmande ci ñoom niki noonu di ñaanal ñi nga xam ni ñoo tëdd ci hôpital ya yal na yàlla wéral leen waaye ñoo ngi ñaanal baax ñi nga xam ni it ñoom la caabi féete gannaaw yal na yàlla génne leen fa nu nekk ci barke Cheikhul Khadim ñoo ngi siyaare bu baax Serigne Mbackiou Faye mi nga xam ni mooy borom daara ji di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam noonu nii lañ ko siyaaree bu baax sëñ Abdoulahi Diop ndongo yi sunu jëwriñ di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam waaye di siyaare itam sëñ Alaaji Fay Baay Faal bi moom it di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam ci barke Cheikhul Khadim di siyaare bu baax a baax mboolem waa Océan FM 98.7 gépp fu ci waay mën a nekk rek ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay noonu ni lañ leen siyaare bu baax a baax mboolem waa xidmatu Cheikhul Khadim di siyaare itam mboolem auditeur ak auditrice fu ci waay mën a nekk rek ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay di ñaan yàlla defal la jàmm ci barke Cheikhul Khadim ñoo ngi siyaare bu baax mboolem chauffeur seeg ñi ci marché yeeg ñi ci bureau yeeg ñi ci place yeeg ñëpp rek nga xam ni saa bu émission bi tàmbalee kenn ku ci nekk ci ñoom ndeysaan sa yéene mooy di ko teewlu ba ci ñi nga xam ni ñoo nekk fële ca aéroport AIBD nga xam ni bari nañ fay soppe lool saa bu émission bi tàmbalee rek ñoom it ñi ngi koy ànd ak ñun ñoo ngi leen di siyaara bu baax a baax di ñaan yàlla defal ñëpp jàmm ci barke Sëñ Touba di am mbégte lool àndaat ak yéen ci talaata yi wala alxames ji nga xam ni saa su nekk ci la ñuy ànd ak yéen di waxtaane Sëñ Touba gaañaa ngi noonu di ñëw sëñ Lamp Samb ñëw na waaye sëriñ Cheikh Sey Asiru ñëw na te ñoo ngi taaxirlu sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi waaye di taaxirlu waale tam sëñ Abdul Ahad Diop Xabbaan di siyaare sëñ Modou Guèye sama taalibe bi nga xam ni démb bégal nañu lool ñoo ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmm waaye di siyaare imam Moustapha Cissé moom it di ko ñaanal bu baax a baax a baax yàlla defal ko jàmm ci barke sëñ Touba sëñ Lamp maa ngi lay siyaare maa ngi delloo ziar baax ba am nga jàmm baax am nga jàmm maa ngi am jàmm kay wax dëgg yàlla waaw yàlla na sax amin ñu mbokk lépp tubarkalla alhamdulilah kon ma nuyoo waaw nuyool parce que aouzu billahi bismillahi inna waliyallahu wa sayyidi abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin abdil hamid wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi
waj'al bi jaahihi haqqali wa yan za fahmin jadid wakun amaami wakun xalfi wakun wasati wa fi yamini shimali yaa rajaa yakuni barka borom Tuubaa ak sa suñu seex ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare maa ngi lay fay di la ñaanal jàmm ak sutura gu sax dàkk ak sa yàlla na sax ñoo ngi ñaan yàlla ci barkeb sëñ Tuubaa mu yàggal fi Cheikh Mouhamadul Muntaxa amin te wéral ko amin ba liggéeyam yëpp ak naaram yëpp mu mottali ko ni mu ko bëggee te ñu ànd kook moom ci barkeb Cheikhul Xadim amin ñu ngi ñaanal bu baax sëñ Amdi Xadi moom Cheikh Serif Assane moom Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine ndeysaan moom it yàlla yàggal ko fi te wéral ko amin ba yéenam yëpp mu àggale ko amin noonu la ñuy ñaanee mboolem kilifa diine yeeg fuñ fi mën a ne yal na leen yàlla sàmm te aar leen amin barki Sëñ Tuubaa ñu ngi ñaanal waa réew mi jàmm amin ni ko ñaanal réew mi waaw jàmm de mat naa ñaan waaw jàmm yàlla ko yàlla def jàmm gën lu dul moom waaw dëgg la Sëñ Tuubaa nee na gisul ci àdduna lu ko gën moom waaw dëgg la de gisu ko lu ko gën fële it waaw fële it waaw waaw jàmm moo tax lu dul jàmm ko gën lu dul jàmm ko gën yàlla nañ ko am amin barki Sëñ Tuubaa ñu ngi nuyu baax sëriñ suñu jawrin suñu wayjur alaaji Mbàkke yi fay moom it di ko ñaanal jàmm amin liggéey bi mu taawu fii ci Ndakaaru yàlla na ko yàlla dëgëral amin ba mu am ci lu kawe njortam amin ñu ngi ziyaare baax sëñ Ablaye Jóob ndongal ndongo yi di ko ñaanal sutura ak ndam ba yéeneem ci liggéey bi moo am ci moom it lu kawe njortam amin barki Sëñ Tuubaa ñu ngi ziyaare nag sëñ alaaji fay borom añ bi waaw ñu ngi koy nuyu di ko siyaare sëñ Cheikh maa ngi lay namm lool di la bëggee di la bànneexu wallaay fii la pay sans wàcc man de bànneexu moom bànneexu ni ma neexee man it noonu laa lay bànneexoo de waaw yow maa ngi nuyu sëñ Cheikh si Assirou sama xarit bi waaw sama sëriñ bi waaw sa sëriñ bi sama sëriñ bi waaw góor maa ngi koy nuyu di ko jox wàccu waayam fii ne de nooy nga nepp bul fàtte nuyu Joséphine sama xarit. waaw Joséphine du ma ko fàtte suñu Joséphine maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax ndeysaan sunu xarit bi sunu yaay ji waaw soxna Ndey Jaay sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi ñu ngi koy nuyu di ko taaxirloo sëñ Abdoul Ahad Diop xabaan waaw di nuyu nag sëñ Modou Gueye mu sëñ Saliou Sow ci waxtaan wu am solo woowu démb tubaarkàlla démb nag damaa demoon am ab ngénte ndekoon damay ñëw wettali ko nag moom it waaw moom sama waay ji namm naa ko sëñ Modou sëñ Modou Gueye ak bëri sikk yéeme na kay sëñ Cheikh Mbacké sëñ Malick Seck waaw maa ngi koy siyaaree sa soppe la de waaw maa ngi mook koy sëñ Mor Gueye sëñ Mor Gueye it xam naa di ngeen ko gaañ de sëñ Mor Gueye waaw Mor Gueye maa ngi koy nuyu tegal naa la ah Mor Gueye rek laa bëgg de. Mor Gueye cinéma la tegal naa ko léegi audio waaye daal Mor Gueye moom day aalu rek Mor day aalu rek waaw day aalu waaye sëñ Malick moom wax dëgg yàlla moom laa dégg muy wax ni ku am jom te am ngor doo miis sëriñ bi waaw wax na dëgg ndeysaan maa ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax sëñ Malick moom it day tàng rek day aalu rek di nuyu auditeurs yëpp ak auditrices yi bàyyiwuñ kenn macha allah jërëjëf sëñ Lamp sëñ Cheikh jërëjëf. ñoo ngi lay siyaare ñu ngi delloo ziar sëñ Cheikh. yow moom fi ne saa boo ñëwee gars yi yëpp war a jóg tóoj dëgg la de noonu ñu defal ah loolu de yàlla rek la ko taxaw. waaw jóg tóojal la waaw yàlla daa dogal moom fi ne nii. waaw ñi fi nekk tey borom yi xam-xam. ginnaaw suñu waajur suñu baay Imam Moustapha Cissé. waaw maa ci tegu moom. mbaat yaa kilifa gi waaw. mbaat bi imaam randoo rek yaa toog loolu la yàlla dogal de. nii moom. sëñ Maxtaar nag uyu ma ah nañ ko jëw balaa ñëw sëñ Maxtaar di fi ne nii moom fi ne nii moo xam ne sëñ Maxtaar moom non problème lay dund. dara sunu la ko. sëñ Maxtaar bëggal naa ko ñaar moo ne nag uyu ma amoon na fi ñaar de xam naa moom kay yàlla weddi rek faaw dañ koy kiyaat rek waaw. dinaa génn bëggante jël ko sax ku ma kalaasu bëgg rek sëñ Maxtaar gi sax na dañoo war a am lu ëpp ñaari soxna. waaw ñoom suñ borom wax dëgg yàlla li mu def ci ñoom. dëgg la nag ak yow mii. waaye man kenn damaa bëggul man xam nga loolooy problème ñi la bëgg bëri na de. kenn bëggu dañoo man amul gi accès ci yow rek waaye bëgg nañ la de. defe nga ko waaw sa rawaxaan jublu na leen. man de kenn da ma xam nga man moom wax dëgg yàlla sa rawaxaan jublu na leen. maa ragal sama ñaawaay bee tax ñu may ëpp daw naa def. damaa ñaaw de ëpp naa def yow bokkoo ci ñi nga xam ne wax dëgg yàlla bu ñuy waaj ngir dem Touba dañuy leeral. leerali lan
dañuy watu. leeral de àjjana da leen wax ne leen bala ngaa ñëw na nga fexe moom na nga fexe. na nga leer booy wàcc ci koñ bi na nga leer. waaw ndax yow laay tiitaroo ndax damaa boo ñëwee ñu ni ñëw nga. fi mu ne am na ñuy def noonu. waaw. yow yaa ko jiite di. yow jëwriñ nga ca di. man de am na lu ma jaaxaloon nag. lu ma nit ñi di wax lu di bari. loolu dañ ma koy wax da ngaa leer man kay li may def ku koy def leer man damay sangu ba set di jàng alxuraan. waaw wax dëgg yàlla ku ko def leer. wuy ma waaw góor loolu de bokk na ci leeral nit. loolu doo ngay leeral nit di sangu ba set wicc. di defar sa yaram te wi sellal. te jàng alxuraan ak xasida. waaw loolu daal boo ko defee amug leer. ku koy waaw. day leeral nit de moom. loolu de ko dëkkee moom na nga leer moom. waaw. dëgg la de asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. macha allah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. noo ngi nuyu mbokk yi ñuy teewlu ñëpp. di wax bismillahi allazi alqur'ana xadd nazala min ibtidaa'i wa arju indahu nuzula subhana rabbin karimin jaadali karaman bi an ulaadima qur'anan hudahu jala ndeysaan man kaana lillahi kaana allahu jalla lahu wa man tawassala bil maahi lahu xubila sabit janaani wa saddit mantiqi waqini laxnan bi i'daami ma xadd kaane wujudaana barki borom Tuuba ak sa maa ngi nuyu sëñ Cheikh mbokk yi ñuy teewlu ñëpp. jërëjëf ñu ngi lay fay tey nuyu di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke xalifatul am li taifatil muridiya gudd fan gu ànd ko wér. suñ borom sàmm ko te yokk ay ndamam. amiin ñaanal ko njabootu sëñ Tuubaa gépp. njabootu Sidi Ibrahima Fall gépp te sëñ Amdi Xadi na ca bopp ba. ndeysaan ñaanal ko njabootu maam Cheikh Issa Diène gépp te sëñ Abdou Alim Diène nekk ca bopp ba. ñaanal sëñ Basiru Diène moom sëñ Naar Diène mu yàgg fi lool waaye di siyaar sama sëriñ sëñ Cheikh Tedd Diène moom sëñ Naar Diène suñ borom gën a guddal fanam wéral ay cëram. amiin sàmm ko sàmm ak njabootam. ñoo ngi ñaanal Baye Alaaji Mbàkke yi fay suñu jëwriñ toogal fii sëñ Tuubaa ci diwaanu Ndakaaru di ko ñaanal di ñaanal ak njabootam gépp te seppi ci ak njabootam jiital ci sëñ Alaaji Fay ndeysaan moom mi nga xam ne sunu soppe la tey bëggee borom xam-xam yëpp. waaw moom tey day bëggee Océan FM rawatina xidmatu Seex Xadim muy émission boo xam ne da ko féetewoo bëggal ko boppam lool te di ko teewlu saa su nekk kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom sàmm ko dooli ko tawféex dooli ko mu yàgg a mën am ak mën-mënam di ziar bu baax nag soxna Marie Gueye xaritu soñ Lamp Samb waaw ñu ngi koy nuyu di ko ziar di ko jox wàcc waayam borom café talaata gi waaw tabarkàlla di siyaare bu baax suñu jëwriñu bopp nag borom xaftaan yu rafet yi tey gis nga bi mu sol waaw moom nag moom bulo bu baax la def tey bulo bu baax daa jàppale sëñ Lamp tey moom kay yéeme na woon. waaw sëñ Ablaye kay xam naa ne maa ngi ñaan suñu borom Ablaye dëgg boo mu mënta jox mbubbi na ko def tisi sax ma ñëw ko tam nag sëñ Ablaye mi ngi ñuy dégg de moom dina la jox ak tiisi moom mbubbu xam naa ne moom mbubb mu mbaggee dul dugg waaye dama ne ko yow li tax munoo fu ñu la fekk bett la nga yor xaalis lenn kese la mooy loo yor joxe ko waaw loolu dëgg la moom dafa tabe lool loolu moom ñun ñii mën nañ ko bëgg ay employé am maanaam ñun ñii xam nga koo xam ni da nga waroon maanaam nit ñi bu ñu bëggee ñëw ci sa bureau ñaan audience yëglu nga am secrétaire boo xam ne ci moom la ñuy jaar waaye ñun ñu neex la ñuy duggee ci bureau bi dañuy mel ne daal moom mooy salle d'attente bi rek bureau lu mu yor ñoo ko moom waaw kon ñu def di ko doolee ñaanu suñu borom sàmm ko gën a guddal fanam wéral ay cëram nee ko daal fi ne nii waaw fukki mètre daal yell na suñu digg fukki mètre jas neen nga bëgg daal mu rafate la yell na lool de dana ko def de baa xam nga dana ko def comme dana ko def bu dul jas neer sax bi mu sol rafet na de gis nga waaw moom yooyu lay sol yooyu lay def moom kay sañse mën na ko lool wax dëgg da ko mën daa mën a sañse moom xanaa kay leen rek laa ko xaw a kiyee daal moom tax amee na maa xaw a supérieur tuuti rek yàlla dafa ko jàmm moom it teewaa bëggante indi moom it ci ñi ma supérieur la bokk yéen bu amee directeur doolu leen moom keroog wax ma ko ne suñu Cheikh lii kenn du ko def sa directeur wax dëgg yàlla kenn du ko def sa kilifa suñu Cheikh nag uyu ma yow da ngaa aw ci péage bi rek bàyyi gars yi ci suuf damaa ñëw rek teggee ak moom Cheikh kay mu ngi noonu rek léegi ne suñu ma duggee saari saw sa tub xolub sëñ Moussa Ka boobu ndeysaan masha Allah xam-xam bi rafet na waxtaan wi neex na di nuyu bu baax sëñ Abdoulaye Diop xabban borom xam-xam bu yaatu bi te rëy warkal la yàlla na yàlla sàmm ko di nuyu bu baax nag suñu imam Moustapha Cissé suñu baay di nuyu nag sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi di ko ñaanal jàmm waaye di nuyu nag baax suñu xarit sëñ Cheikh Ndaw Baye Fall ku baax te yii nañu te bëgg émission bi Baye Cheikh Ndaw Baye Fall ñu koy nuyu di ko ziar di ziar nag sama waa ji yi ma jàkkaar lool ndeysaan waaw doomi Baye Bousra ji waaw sëriñ Lamp Samb sa taalibe waaw fan yi de nangu na damaa xamul nag day demee noonu damaa kere damaa ñëw rek mu ne ma léegi daal yaay sama sëriñ day kon ne borom montre yi dee leen ko nuyu Xalil waaw Xalil borom démb de war na ma façon échantillon montre bi mu ñuy indil waaw démb de war na ma ko montre yu rafet la yoo xam ne daal moo dàq bii ma takk ni
déet bi nga takk de moom xam na rafet na waaye bee kaara la de yow sa bii daa ron waaw bii daa bee ay montre kaara la sëñ Xalil yooyu nee ko sama montre maa ngi koy xaar waaw mu ak ngi ay na ci dooli tamit ay verre ndax man dama bëgg di kase mu yow mu dolli lay na ma jox ay verre yu rafet mi ngi lay dégg ak ay montre xam nga moom dafa baax waaw tubarkal Xalil tabarkàlla Xalil boo koy dillu guddi gi waaye Xalil tamit daa garaw de Xalil mel ni moomu la waaw l'animateur religieux xalit daa garaw li ma ci xamul moom la mooma de la est-ce que xalit kay fi ne nii moom moom la de yooyu lay def de téye na kii bi lool de guddi gi moom mooy yëngal océan moom ñu ngi koy nuyu di ko ziar sëñ Lamp maa ngi lay ziar fexe na ba xamanteeg di maa ngi lay biteel yi ne nuyu. wet gi ñoo koy sponsorisé déedéet kay yenn saa ab barken ñëw fi xam nga Xalil lu ko dal waaw daa bari solo daa bari solo ngir waaw moo man ci gone yi de moo man ci gone Xalil de man ci gone yi moo gone gi de ñoo ko doon bokk di def waaye fexe na ba jële ko fi rek moom nag dàq na ko sama waa ji nag xam nga moom ndeysaan moom kilifa la ah sa waay jooju dara moom sëñ Saliou moom kilifa la moom xalil romb na ko de fi ne nii de romb na ko maa ngi nuyu nag waa rédaction bi yëpp taarkal la journaliste ñoom ba ma yedd nañ ñu ci ñëwee ba ma ñëwee nag keroog ba ma ñëwee ña cay aawo ba léegi tey ji sax dañ maa filtré ba léegi dañ maa filtré ba tey niñ lay kiyee moom accepté guñ ma daal waaye ña cay aawo tubarkal la yàlla na yàlla defal leen jàmm amin ña cay célibataire yi yàlla nañ am amin waaw ña ca bëgg nekkum ñaar yi yàlla nañ nekk ñaar amin ndax gis naa ci ñoo xam ne neen daal moom wax digg yàlla gis nañ xool nañ ba xool xam ni rang ñaareel daal moo leen gënal ndax daal bëgg nañoo fekki waaye bëgguñu ko leen fekk mi ngi nii copain ku baax a ngi nii ancien copain xalil sëñ Cheikh kii maanaam moom yàlla daa dogal fii ñu nekk ci barab bii koo fi gën yeewu fi waaw yeewu fi de koo fi gën loolu la yàlla dogal de man daal ni nga doonee avocat am daal daal moom ku ko fi gën dafay yeewuwul loolu la yàlla dogal loolu moom jaaxal na ñëpp ah ku ma fi gën li may seede ni boobu sëñ Abdoulaye Diop xaban ñoom mën na koo seede dëgg la léegi ñun mënuñ non koo yéen seere kay yéen kay wuy ma fi ne nii xam nga yéenay copain am dëgg la ah, te loolu ñoom la. ñoom lu ñu wax dëgg ah ñun lu ñu wax ah xaw ma de en tout cas daal sëñ bi du taxaw ah dégg nga xita boobu en tout cas sëñ bi du taxaw du laal suuf du laal suuf foofu daal foofu laa ne kon kay nee toog waaw keneen fa mu ne moom sama yoon néew leneen mooy Mbàkke Kajoor bi waaw nañ ko bokk waaj incha allah bul wax dara waaw góor bu ko defee ñu xool nañ ko waajal demal gisee ak sëñ Ablaye am na lu mu bindoon ci Mbàkke Kajoor gi de nañ ko waajal waaw gisee la Mbàkke Kajoor gi moom wax dëgg yàlla lu ñu war a waajal la ndax nañ ko waajal bisu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara waaw ibnu Cheikh Ahmad Bamba ak soxna Amin Telo bis boobu mat naa waajal te jàpp naa ne incha góor allah am na ci ay programme yu am solo yu ñu koy waajalal ma nga noonu defe naa sëñ Cheikh dina ci ñëw incha allah 11 novembre bi tam sëñ bi waaw 11 novembre bi nañ ko wàcc waaw. defe naa talaata bi di ñëw bu del seen waaw incha allah boobu tam bi ñu jëm lay doon wala ba ca topp waaw moom bi ñu kay jëm lay doon daa mel ne wala ba ca topp ba ca topp la ba ca topp ba ca topp lay teyit buñ ca jógee Kazu Rajab gi sëñ Fallu waaw buñ ca jógee Poroxaan ji waaw waaw bu ko defee moom waaw moom daal xam naa ne sëñ Seex Poroxaan ji nag am na lu mu fi diggee loo xam ni c'est boo yaa ci jàpp rek yaa ñoom suñ làmp ngeen ñaanal ma ci mu sotti bëgg naa benn plateau boo xam ne day poroxaane lool waaw loolu day am sax incha allah incha allah xam ngeen li ma wax waaw plateau boo xam ne ay soxna jaara laay teg foofu waaw ñu am xam-xam di waxtaane soxna maam jaara Jaara Siise moom maa ko invité personnellement na ñëw fii waxtaanee moom maam jaara bisiri Maam Jaara Cissé moom du ma arrangé ndax moom Maam du fi toog waaye sax mën naa ñëw ndax ba ma yore man daal ci benn laa nekkoon Maam Jaara Cissé fu mu ma gis bu ma invité di ma kaañoo ma ne ko noo may invité ba di ma jàpp kaañoo non léegi dootu la kaa ñëw maam léegi Jaara moom na ñëw moom Jaara Siise nim ñuy noggatoo rek waaw noggatoo ko noonu mu ñëw déet moom kay wax dëgg yàlla moom sama xaritam moom ñëw na fi ay yoon waaw bu ko defee loolu moom maa ko dig moom soppee soxna jaara yi bu ko defee ñu waajal ko bu baax a baax insha allah kéemaan la de waaw léegi nag sëñ Cheikh ñu daal di dugg ci waxtaan wi wallaay ndeysaan insha allah alxames yi moom xam nga moom dañuy béggalante sëñ bi waaw sëñ Tuubaa rek moom dañuy fexe ba daal kenn ku nekk xolam sedd ci sëriñ bi ay waay sëñ Cheikh nag yaay borom alxames bi te yaay ñuy wax loo teg ci taabal ji rek ndax yàlla moo ba jooy yi ah ay jooy yu mënta ñàkk de tey waxtaanal ñu déglu ndax yàlla nga ba jooy yi wuy ma jooy yu mënta sëñ Malick Seck de nee na moom ku dul jooy sëñ moom du la teg fenn xam nga sëñ Malick moom daa costé moom daa dàq jooy ñëpp sëñ Malick wax na dëgg de wax na dëgg de sëñ Malick Seck moom Cheikh Diop Mbaye xam dëgg de barki se booy wër ñu dàq jooy ci xarnu bi kay moom woo leen jàppale wax nañ dëgg ñoom ñaar moom xam naa ne jooy sëñ ñoom ñaar bu ñu waxta ma kenn ku ne boo nuyoo sa morom mu ne maa ngi sant sëñ Touba sax nga gis nga jooy ndeysaan kajares commencé sëñ Saali nee woon na bokk na ci ni ñuy xàmmee garaatu Murid Saadiya waaw moo ñu tudd bu ñu tuddee sëñ Tuubaa rek nga jooy wax na dëgg de loolu dëgg la moom nga ñu waxtaanee sëñ Tuubaa nga jooy non loolu daa bokk ci garaatu Murid Saadiya ndeysaan te waaye sëñ Tuubaa sëñ bi sëñ Tuubaa
waay wax nga dëgg waay. maanaam ñun dañoo wutul waxtaane kenn ko dul Sëñ Tuubaa nag. oh duggal faral waaw dugg rek ñu waxtaane kenn ko dul Sëñ Tuubaa. dëgg la de. ndax koo xam ne fam ca moom nga nàmpee waaw ba regg ba ferum soow ay ba doo maq suuf. waaw te moo ñu teree maq suuf. bu ñu waxtaanee kenn rek góorewuñ. lay barki Sëñ Tuubaa moom dong la ñu war di waxtaanee. oh ndax dem na ba ñëw. te dara yàquwul. ay waay waxaatal li dem na ba ñëw. dem na ba ñëw waaw te dara yàquwul. dara yàquwul. wallaay dara yàquwul billaay dëgg la. ah billaay dëgg la. sëñ bi dara yàquwul de dem na ba ñëw barki borom Tuubaa Mbàkke mësta yëkkati bant joxoñ ko nit ba dóor ko ko. te fekk na moom jëmmi boppam rek moo tax ku mu ko def rek bu amee it yàllaa tax mu def la ko. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan ndax. xam nga dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam ci ak dundam benn nit la mas a rey. mu nga ko yónnul xalaf. waaw te mbir yi ca jaar a tax. waaw yéen ca jaar waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëñ Tuubaa it gis nañ ni mas na jëflante ak benn tubaab ci géej gi mooy jamono yi muy ñaan. waaw te kooku jëloon fukki dërëm yi nguur dee teg ko ci. dërëm yi nguur teg ko ci loxoom. waaw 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 ndeysaan. te mu ko xiir te Sëñ Tuubaa xiir ko ba mu xiir. waaw sànni ko ci jëf. cey. waaw nee na mu sànni ko. waaw kooku yóbbu ko tribunal. ndeysaan. Sëñ Tuubaa xam nga ne mas nañ ko àtte ci Gabon. ah ci loolu waaw. ay ca taxawul nañ ko ci baar bi. dimbal niñ ci ndax nee na dafa julli ñaan ba noppi. tàllal loxo yi di ñaan borom noonu mën def nga xam ne dafa jekku ñaan. ndeysaan. buy ñaan yàlla day ñaan loo xam ne du daj ci xelum doomu aadama. wax ko wax dëgg de de. ngir xam gi mu xam ne yàlla dafa yaatu. xam gi mu xam ne yàlla bëgg na ku koy ñaan. te bëgg kuy baril di ko ñaan lu bari yàlla bu sañoon saa su nekk seconde bu ñëw da ngay ñaan. waaw maa la ko wax ndax li mu yor du jeex du yor du jeex ma indakum yanfadu wa ma inda allaahi baaxin. dëgg la de. maa la ko wax léegi loolu tax Sëñ Tuubaa nee na bi mu jullee ba noppi di ñaan. kooko ñëw tasanteeg xam nga tubaab bi tamit dañ koo jàpp nag waaye dañ ko amee loon salaire de. wax nga ni waaw mais yooyu daaw ko jël. daaw ko laal. kon de xaar sëñ bi rek la ña ko daan jege dama mos a am prisonnier bu buy laal salaire ba waaw ndax tubaab yi tamit buñ dañuy xam ne da nga amul njaboot. waaw ndeysaan te ñoom ñoo la jëlee ci sa dëkk. yóbbu la génne la. donte nag dañ laa bëgg a tumuraankeloo. waaw ñoo la mais nag exilé xam nañ xàq doomu aadama. waaw ndeysaan mais Sëñ Tuubaa moom yaddi li muxnin karimin waaw naafihin samadin ay laa li darahimi tooti min sulayti seet tët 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 waaw baax na rek. nga xam du tàllal loxoom kudul boromam loolu mooy yëf yi. ci yàlla léegi nag looloo tax nag kooku bi mu ñëwee ni ko da nga doon ñaan yàlla li nga doon ñaan egsi na mi ngi nii teg ko ci loxoom xam nga loolu lu ko gën a métti amul. ñoo ko jëm muy ñaan yàlla nga ne ko li nga doon ñaan ñëw na. mu wëndeel ko mu xiir. waaw mu teg ko ci jëbi toj. wax la ko wax jar na ko dafa pànkoon nag. sëñ bi la wax sëñ bi daa tal ay xaalis li naan pànk moo ci toogoon. wax dëgg yàlla ka pànkoon. maanaam waaye nag suñu seex day am circonstance yoo xam ne nag wane sa xadar tuut da ciy am solo moom da daan na ko jëflanteeg ñoom. waaw baax mën sax da ñàkk te tubaab bi ñi muñ ko woon nag. ah mosuñu koo ñemee. waaw liñ koy téye dañ ko bàyyi woon xel. dëgg la dëgër ba ni këng. nooy ba ni nemm. ci wet. wallaay ndeysaan. xam nga koy xam ba ni nga tooy. lañ ne sa sàpp ak boromam. boo ragalul yàlla waaw. yàlla day bind yoo ragal sëñ Murtala am sëñ Tuubaa yoo ragal nga ne ko loo ragal mun la yoo ragal. yoo ragal loolu waxam boobu tamit ni mu amee solo. barki sëñ Tuubaa mu ne boo ragalul yàlla yàlla day bind yoo ragal mu naan waaw yàlla bind yoo ragal. waaw xam na dëgg noonu mu daan waxee rek. loo tax nag tubaab bi ginnaaw ñoom ragaluñu yàlla yàlla bind sëñ Tuubaa rek andi ko seen biir waaw. waaw léegi nag tubaab ba ko loola dalee mu dem wax ko ay kilifaam ñu convoqué sëriñ bi. war a àtte sëriñ bi ci lan moo tax mu def jëfam ji. waaw avocat tubaab bi wax sëñ Tuubaa ngi taxaw. ñu ne sëñ Tuubaa ana sa avocat. lu daw yaram ngi noonu nag. loolu de moom loolu day war moom tey ñu ndokk ci salle bi ñëpp say noonu lañ. ndeysaan. léegi nag kan moo la war a plaider sëñ Tuubaa ni tekk waxul. waxul ndax foo ko fekk mi ngi déyante ak boromam. waaw. ndax naajaaniyal munzilu bil qur'aani. waaw xasaa xadaw mawrida damaani. waaw moo ko wax de. ma la ko wax de waxama de tey foo ko fekk dënd bi day bax baxi di jàng alxuraan. waa jàngoog de barki sëñ Tuubaa kanam gi leer nañ. billaahi waa jàngoog ndeysaan. der bi lelax lu mel ni jaani ngoloor. te bu nee tekk ba muri xar kanam gi ñëpp tiit. ndax leena seen bu jalaal ñëwee bu nee tekk xar kanam gi yëpp karaw lay doon yenn saa yi. bu gëmmee. waaw bu xeppee xar kanam yëpp denk bët.
suñ tubaab yi mu am jib bu rafet ci tuñ yi waaw maa la ko wax. ndeysaan neex a bëgg lool boo ko xoolee wekk ko ndax yàlla kenn mus koo xool ñaari yoon te sëggoo sa xar kanam bu dalee ci xar kanam nga sëgg ci Ahmadu tey kenn du moom ci Ahmadu ku jekku yàlla jekku yenentam jekk alxuraan jekk mbooleem lu baax ci sëñ Tuubaa la ne dëgg la de. baax na mu ne tekk ne tekk am kenn koo xam ne yaramam daa daw ci saal bi ndeysaan. ak tubaab la comme ñëpp mu jug ne leen maa koy layal waaw moom lu ko xooloo sa xamu ko ci yàlla. saal bi ne tekk ñëpp ne tekk mu leen mosu ñoo gis ci administration ku ñuy fayu xaalis ngay xeex xanaa ku yeex a fayu ko mooy xeex waaye ku ñu war a indil bay xaalis bi waaw loolu mosu ñu ko gis Mustaam. mustaam nañ waxante dëgg nag ah wax dëgg yàlla Mustaam. mësta am de ñu lay indil nii sax salaire la waaw nga ciy xeex nga ruxoon nangu di ci xeex xanaa ki yeex a fayu ko fayukuñ kooku mu war a xeex kooku moo war a xeex. saal bi 10 minutes tekk ba mu yàgg mu ne ko wax nga dëgg de ni ko yow nan la demee tubaab ba tamit wax dëgg daan dama ko fekk muy ñaan ma jël ko teg ko ci loxo bi ni ko li nga doon ñaan ñëw na ñu ne ko yaa tooñ daan jàpp tubaab ba tëj waaw góor xay moo tooñ nag. waaw moo tooñ de. léegi loolu laa la doon wax ne la maanaam moom mësta jëflante ak nit ci lu dul yàlla maanaam bu la meree wala mu gëdd rek yàlla tax waaye du sañ-sañu boppam lu ko sëñ Mbaye xaw ma sëñ Moussa Ka wax musta tooñ boroomam. mësta tooñ ton moroom wallaay léegi nag kooku nag bi nga xamee ni ñëw na indaale jàmm ji mu indi waaw. xam na am na benn bayit bu mu wax ci loo xam ne karam naa bu ñu war a seetandal muy ijaxaru juwon yi laa xaw mi. waaw saxaadatana wal mooy xas ne gi mujjee bind ci géej gi karam naa waaw bayit boobu nag garaaw na nag. moom la mujjee bind ci géej gi ah. waaw def ko 86 abyaat mu jàpp turu yàlla bu ñu wax Badion waaw dëgg la de wala xadi karam na waaw da wax ni ijaan rujox yi yàlla sama dellu Sénégal waaw. ijaan rujox yi na nga ko def léegi bu ma delloo Sénégal ci sama nit na nekk seenu texe dellu ga. waaw maa ngi nii ni ñibbit li ma waroon yëpp def naa ko waaw. waaye xéewal gi moom yem ci murid rek na ko sama nit yëpp yëg wax sama nit nañ ko yëg ilaa xaw mi saadatana waaye suñu Cheikh wax nga dëgg waay lii dañ ko war a seetantal waay. wallaahi ah. wallaahi dëgg la maa ngi nii di dellu Sénégal waaw. indaale naa sëriñ bu duun te cërëjë bi aw ma ci xej ak seen ñëpp laa ci yéene. déedéet yàlla képp ku ma fa bàyyi woon te sa jëmm ji rek ñor ko na ci gis boppam nga xam ne yàlla ñëpp ko ñor ñëpp ñi xam nga ñëpp a ko yor moom xam nga yàlla tey ji fi ni nii fi ni nii jullit bee chrétien bee ci yam ñoom ñëpp kenn la ñuy jaamu mu yàlla coolee fi nekk rek jaam yi nag ñoo bokkul nag ak sellal gi waaw. moo tax suñu tubaab ne ko ilaa xaw mi saadatana la ilaha illallah. texe googu bëggul nag texe di topp ci moo tax mu ne ko wala tak fi naa yow ma jam'il xalqi niiraana bu ñu demee ëllëg yawmal xiyaama tukki bii na dugal ñëpp àjjana sama nit waaye suñu Cheikh li nga wax garaaw na de. waaw ñëw naa waaw. nañ yëg ni ñëw naa waaw. tubaab bi doon not nit ñi te bakkanam rek tax bu ma ñibbisee loolu na fi dakk na jeex waaw cedde yi doon not nit ñi di jaleen jaay dool di nungu alali jàmbur yi ak di jàpp nit ñi jàpp bu ma ñibbisee na jeex loolu na jeex waaw jeex na de dégg nga wax di mooy ijaar ruju'i ilaa qawmi saadatana saad bokk na ci texeg doomu aadama di dund sa teeyaayu bakkante kenn dul fitnaal barke sëñ Touba Mbacke. loolu di dëgg la moom. loolu daa bokk ci texeg doomu aadama te loolu nag ginnaaw exil Sëñ Tuubaa bi lañ ko am la ko réew mi am Sénégal ñi ngi amee seen indépendance bi Sëñ Tuubaa ñu bisee 11 novembre 1902 bu mardi bee di ñëw daañu ko waxtaanee ci yow kenn nga de laay la. ci lañ amee seen indépendance waaw dëgg la de waaye nag wala tak fi naa yow ma jam'il xalqi niiraana. ey bu ñu demee yowmal xiyaam yow yàlla képp ku bokk ci sama nit te bëggoon sama tukki bii te bi ma ñibbisee mu nekk sa kontaante ba nga bëgg nañu dem àjjana teew way ndaw sama. waaw mooy buñ bu leen sawar a gis mooy nañ dem àjjana rek ndax ku sawar a gisul kat boo digga àjjana nga jëm waaw. waaw dëgg la de moo baax nag dëgg la de. waaw dëgg la. léegi xoolal kooku war a ñibbisi wax loolu xabli bi fàddilika kaw ni sarmadan faraxan lil muslimina waaw moo ko wax waaw dëgg la waaw xalit fii ko waaye am na bayit bu ma neex tam ci biir. mooy iftax liyal yow ma. bil muxtaar sayidina abwaaba xayrin tajarru risqa ibbaana waaw ci yàlla.
karam naa nag. maanaam damay gis sax bu ko ku mel ne xam nga Sédhiou Mbaye dàppank moo gars yi njàngum géwal lañ jàng te xam nga ñun dañ di géwal da ngay dégg gars yi naan ubbil waaw iftax mooy biir ibil waaw iftax ibil waaw moo tax gars yi dañ ko ciy topp naan ibil bis mi ko te nag naa la jox ci bayit boo xëyee wax ko juróom-ñaari woon sa buntu kër waaw faaw sa dépasse ñëw moom iftax waaw karam naa ci boppam waaw mooy xasida goo xam ne yow bu fekkee da ngaa bëgguta am waaw yow bu ko jàng bëggoo am kii nga xam ne moom dafa bëgguta am moom na ko fi bàyyi waaye ki bëgg am xaalis na koy jàng moodu yi bu ñu xamoon dëgg nga dem xadi karam bëgg a bëri la gaaw bëri la waaw karam naa ngay jàng déet moodu yeeg wala xadi karam naa Sénégal itam am réew mu am gën a am xaalis sax boo bëggee dégg dëgg waaw la waa sëñ Muntaxa ngi doon wax xaw ma gan xasida am na ci firnde waaw wala xadi karam naa moom wax dëgg yàlla am naa ci firnde yow mi waaw man moom wala xad yaa ngi doon wax li tax chaque jour ngay leer man wala xad non wala xad karam naa moom sama kii la moom vraiment sa xasida sama xasida la te it doonul ni xasida la goo xam ne it sama coobare laa ci nekkee noonu rek waaw xasida la gu am solo goo xam ne gis nga baati laaya ji waaw wala xad karam naa bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqnaa tafdilan ni mu séddalikoo noonu fukki baat ak ñeent la di wahaabu dëgg la de moo tax xasida la goo xam ni ñi ko xam dëgg-dëgg ci mag ñi dañ koy tëggiinu mujibu ca laaya ju njëkk ja jàng xasida ka ba ca fattaahu wahaabu yaa razaaxu yaa maliki lifta waxab li warzuqni bi kun laa mbaadu sa sëriñ bi léegi dalaa wàll ci lasaraar bi fala code bi nag lii du lasaraar lii ab day la rek ba mag ñi di dégg lay rek ñenn ñi code bi jox ko gars yi lay diglu nga naan fala code bi ne code bi ngay jox gars yi ñu jàng murit warul nëbb dara morom murit la jox leen code bi doxala oui ba léegi de fii de nii moom yor na sëñ Maxtaar ñëw na code bi génn doxala génn ndax ginnaaw sëñ Maxtaar agsi na te sëñ bi jox na ko ndigal doxala neen maay sëñ jox naa ko ndigal na code bi génn waaye iftax liyal yow ma daal doxalal yaa ngi dégg waaw léegi am na lu ma seetlu ci bayit boobu tamit waaw mooy fattaahu waaw wahabu yaa razaqu yaa maliki liftax wahab liya warzuqni bi kun laa naa laa ilaaha illallaah mooy al'aan waaw al'aan léegi de waaw léegi xoolal daa mën a ñaan bëj ba ca kaw maanaam turu yàlla ba ca kaw waaw iftax liftax gis nga ci suuf ci suuf la koy tontoo fattaahu iftax lii wahabu yaa nga fam waaw habli yaa razaaxu urzuqni yaa maliki bi kun ana garaaw nag benn bu nekk jëfandikoo na ci tur woowu nam nga mën a wooye mu wuyu ko moo tax sëñ Fall daana wax naa bu ñu ko jàmbee dëkk dëgër mu ne waaye xanaa du ngeen jàng waaye naanaa waaye naanaa de leen jàng naanaa sëñ Fallu dégg nag sëñ Fallu Mbàkke waaw xam nga sëñ Fallu kenn du moom du sëñ Fallu moo mujj ci xasida dëgg la de moo ci mujj de loolu karam wér la waaw faddilu noonu la ko tëggee de faddilu gi waaw mooy fataahu waaw da ko damalee ca fataahu waaw tafdilan xam nga lu ko kiyee te tafdilan gi taraktu ga la wax waaw taraktu maakaane lay bil bayhi mubtaxiyan waaw fadilu gi mu ngi tàmbalee ci fattaahu wahaabu yaa razaaxu yaa malik waaw fadilu mu jël daat gi def ko dayxi azil ajaran bil bisri mahamad azil waaw jël yaa gi yasir rujuhi li tuuba wax mi nii waqi nii jël laam gi laam nga nag lakka sama googu fa la fadilu gi yam léegi alif ga jeexal laaya ja mooy ajib fadilu gi turu sëñ Fàllu yi rek nangul moo tax mairie sëñ Fallou boo gisee mu occupé mairie loolu ko waral de mairie nga bëgg ku ñuy woo nga wuyu si léegi waaw moo tax loolu wax ñu la bàyyi benn barki sëñ Tuubaa loo koy woo mu wuyu si léegi waaw da ko liggéey nag xëy rek am ko de sëñ Fallou ko sonnoon la sëñ Fallou de xam nga ni kenn gënu ko woon a sonn ci njabootu sëñ Tuubaa gi moom sëñ Fallou ci jaamu yàlla nangoo jaamu yàlla sanc ay samp ay der toog di wérd la ko wax julli guddeeg bëccëg di jàng alxuraan tëddul woon di nelaw ba am li mu am de Madina booba nee na wérd naa fa Latif ba Latif ñëw ak boppam dëgg la moom mën na mboobu Madina mbooba nee na ba Latif laa fay liggéey ba Latif ñëw ak boppam jar fay dem de man de dem naa fay yoon daana wax ni benn mag nee na ma Latif bokk na ci ay rawaxaanam sëñ Fallou kuy wir de Latif te gisu ko sëñ Fallou ba nëgul nga ni ba nëgul daana wax ni damaa kange mooy lan mooy damaa yàgg sonn
yàgg sonn. waaw yàgg sonn. lamp wax nga dëgg de. am na kooku da ko ni nuyool ba pare. asalaamaaleykum wa rahmatullahi. ba barakatu. asalaam xam naa karam dama ko mën a tudd muñ. ay ca kon jàllal. da ko leen affaire bi man sonn naa ci yoon waaw tamit di baaxut nag sëñ bi. waa kii wàll rek. téye fi di wax côté ko te mu leer ne man xam na ko ñoom lii tamit Cheikh da nga ci war a wax. moom kay fii moom faaw nu woo fi police bu ñëw. ndax lii moom lii doy na war de. moom kay xanaa nga wut nu nu waxee waaye boo fi woowee police day mujj daanu rek. kéemaan la de waaw dañu mujj daanu rek. waaye maa ngi leen di nuyu salaamaaleykum wa rahmatullah. wallaahi ñoo ngi lay fay ba moom. maa ngi sant sa borom jiital ko ci samay kat. ndeysaan jalla jalaaluhu wa haazal kamal. buur bi nga xam ne dafa wéet di kot moom képp dong. kenn melut ni kenn. lenn melut ni moom melut ni lenn. fenn melut ni melut ni fenn. waaw. muy benn buur boo xam bàjjo la. waaw bu wéet yàlla waaw yàlla boo ko nattee xam ni huwal waahidul ahadul fardu samadu lazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. ko wax fa fay la toog. benn wax bu ma daw sama yaram. yaa ibaadiya allazina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillahi inna allaha yaghfiru zunuba jamii'an parce que noonu la toll moom. moom yàlla. waaw yàlla ni munu ëppee doole ni munu ëppee ci lépp ak fépp ak ñëpp bu nu ko tooñee mu di ci xool daa am rek lu mu bëgg. waaye bu xoolee ci grandeur am dara du ko jàpp. barke Sëñ Tuubaa nag. waaw non boo xoolee grandeur am dara du ko jàpp nag. waaw moo tax ñi ko gën a xam. bu ma demee waay bàyyi bu ma nuyoo rek. maa ngi julli ci daa mel naa am foo doon dugg ci Sëñ Fallu ji. waaw dama maa ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax. waaw góor bay. waaw maa ngi julli ci bi di sant Sëñ Tuubaa bu baax. ndeysaan. waaw di ko sant bu baax te di ko santaat te bëgg fa seen di sax di ko sant rek. di leen nuyu nag bu baax di jaar yéen di nuyu auditeurs ak auditrices yi. di sant suñu kilifa yi di tàmbalee ci Baye Alaaji Mbakki di jaar ci moom ñëw ci suñu directeur nga xam ne Sëñ Ablaye nga xam ni moom boo ko gisee rek daal di farlu. waaw moom day tubarkal. dafa mën a soññ ca du tay. waaw moom ku ko xool rek farlu. ndeysaan doy na sëkk ab soññe. wallaay. yal na ko sa borom gën a dooleel te yokk. amiin. di nuyuwaat Alaaji Fay. man ki dem na demee da ngay sant Ngom ma damay sant man ma ko bëggoon a sant la Ngom mu bëgg ma sant Fay xam nga loolu nag tamit nag talaata ji moom lii xew mën naa andi lu ne. waaye nag man moom na doon na sant Ngom rek ba ci kanam dégg maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. xam naa daal yéen a ngi ko jiiñante rek. waaw moom kay moom xam naa ni. waaw léegi damaa fekk ngeen di wax. wala qad karramna bani aadama. wa hamalnaahum fil barri wal bahri. wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila. waaw moo ko bind noonu la ko bindee de. waaw loolu mooy alxuraan ji. am na sama benn mag benn paa dana ko ni daa am ko ne ko yow patron nga mu ne ko dee doon patron man taalib laa góor gi ni ko wallaahi patron nga ndax suñu borom moo la ko def wala xadd karam naa bani aadama. waaw weere na patron la. ndeysaan li yàlla bind doomu aadama ay patron bi. wax na dëgg. te yàlla mënoon na ko bañ a gin waaw ci waaw gi ci yàlla ngiñ la. laam gi ci yàlla giñ la xaaf gee del kazalika. xam nga loolu jëru ko. moom moo ko bind def ko ba pare jëru muy giñ. ku mu neex def na ko ku mu naqari def na ko. ah. xanaa bàyyi xel ci li mu def. waaw bàyyi xel ci li mu def. waaw bu ko neexoon du nu amal mu amal nu. bu ko neexoon du nu gindi mu gindi nu. dëgg la. bu ko neexoon du nu may mu may nu. bu ko neexoon mu jox nu xel moo xam ne liñ ci xalaat dara lu ci baax am na ñoo xam ne seen xel lu bon rek lay xalaat. ci saa bu ko defee réussir que parce que lu tax wa hamalnaahum fil barri wal bahri wax na ko ba pare. du arrière fi ne li nga bëgg rek ngay def. gis nga isa xamal ni nit daf bokk ci kemtaanam. ak tedd nga am. lépp lu ko intéressé mu dox jëm ci yàlla dimbali ko ci ndax yàlla ko dig ba pare. dëgg la dëgg la. kon da ngay baax rek ima shakiran wa ima kafura. waaw dëgg la. waaw rek. wa hamalnaahum fil barri wal bahri xam nga ni loolu. kenn wéerantewu ko. déedéet wallaay. géej gii. bu ko yàlla tàggatutoon. lu ngi ci jaar ak bato de. waaw dëgg la. te bato sax daa dem ba jàng xam-xam àgg fa waaye ab bant rek la ndaa yott. billaahi mu di ci daw. xaat xóotal biir ba bu nit mën caa tabbi. te bant bee lay ëpp tonnage gën laa diis fopp nga dawal ko ci ndox bi yàlla ni ndox bi bu mu dem téye ko. waaw boo am nga tegu ci kaw bu sa mu bant bi dox sa diggante ndox mi loolu wax xamal naa am fil bari rek a tax. alam tara anna al-fulka tajri fil bahri bi ni'matillah. waaw non ni'mati xéewal ak suñu borom kooku dong la ni'matulaay gi dong la. ni'matulaay gi dong waral loolu. yàlla may ni ko géej. waaw ba lu tàbbi ci kaw mën koo dékku. waaw. te bu ko neexul doo suux. waaw. nga xam ni doomu aadama bu nu ko baax bu nu ko tàggalatul géej gi ba ko bi nu ko tàggatee ba pare sax bu sàgganee ba ni da ciy jaar ci lu dul bato. lu mu bari bari doon lu mu mën ma ndox am fu mu yem. ah
ah dëgg la de. dëgg naa dëgg de. waaye day xeeb loolu nag da ngay dikk ci ba jàng mu utal ko xam-xam ne ko léegi mën ngaa bàyyi bant mën nga bu la neexee sax bàyyil bant bi gaal gi bakku naa mu ne ko léegi wutal dara rek benn butéel rek sol ci gaz monte ko ci say bakkan ak say bët ni ngay xoolee ci biti ma may la ko nga koy xoolee ci biir géej gi ni ngay nooyee ci biti ma may la nga du ko mayee ci biir géej gi loolu neex xool génnaat ay waay. waanaam fil bari wal baxri ngoom waaye yàlla mi yéeme na de mais wala xadd karam naa tamit wala xadd karam naa tamit. boobu aaye boo ko seetloo doo yab yàlla de maa la ko wax de ah dëgg la de. boobu aaye doomu aadama bu ne ci teg xool te am xel wallaahi doo yab yàlla doo ko fooyee billahi ndax fooyewu la moom mi la ay bind foofu la dëgg la de wallaahi dëgg. sëñ Tuubaa nee na waaw amul morom doomu aadama bi yàlla da ko bind ci diggante ñaar yi waaw malaaka ak mala malaaka ak mala waaw fa la ko yàlla teg ci diggante ba la ko teg waaw ni ko bu jaamoo yàlla sellal ko kennal yàlla ber ko mu yëngu ko ci diwaanu malaaka yi waaw ñu doon ay xaritam bu ko moyee te doyee di mu wàcc ko ci diwaanu mala yi moo ngi noonu ndax loolu mala yee koy def laa ilaaha bëri na bëgg leer na de sama mel na ci yàlla ak a xam nu sëñ Tuubaa. sama magum géwél xam naa jooju wax la dégg ne di jaay bu géwél ci dégg wax nee na doomu adama bu dee tekk taxaw nga xaajub dërëm jar tàmbalee ca jumbux ba la tàmbalee ci jumbux ba jëm kaw moo mën a yéegal nit ci yàlla ndax loolu ay yéeg waaye waxtu boo toppee li ci loo boo toppee li ci bakk li ci jumbux bi jëm suuf rek wàcc laa ilaaha illallah wax na dëgg nag laa wuyu ma sëñ Matar kookoo bëri xam-xam laa ilaaha illallah kooku xakim la walaay akim bu bag kooku bëri na xam-xam de wax na dëgg de. xakim la waaw fii ko topp jëm fii xoolal jéeri ji li fi xoolal jéeri ji li fi yàlla Cheikh ma ne boole ko tey fii xoolal jéeri ji li fi yàlla boole ci laa ilaaha illallah gis nga jéeri ji li fi yàlla booleel ah. li nu yàlla booleel bind boole nu jéeri ji bu nu seetaanoon ak moom benn doomu aadama du dund 24 heures dëgg la dëgg la lii nga wax ne dëgg la moom ngelaw li képp bu ko yàlla organisé wul woon mu gaañ mu ray ñu dëgg. dañuy rey ñun ñëpp de naaj bi képp bu ko yàlla organisé wul woon mën na noo gaañ billaahi waaw dëgg fi la 30 képp bu ko rombee ñu daal di tàmbaleem fitna waaw déet man kay firnde ji kay mooy yaa naaru ko ni bardan ah dégg wa salaaman. bu bul woon bar bu salaaman jooju salam di ko doon rek musibaam àdduna tukki waaw moo tax Sëñ Tuubaa di ko ñaan xarrin wa bardin wa bardin kurbatin war na wax niqamin dalalatin arajin wala mi yàlla kookaa xam ne li waxee sun borom barki sëñ xam Tuubaa naa li ñu wax ci si ndii dak moo dëbul faux ni de moom dafa bàyyi dafa kenn xam dajul xelu kenn xam nga ndax Sëñ loolu Tuubaa moom dama lay wax débat booy wax waxtaan ci bàyyi Sëñ Tuubaa boo ko ci dugalee da ko yàq ndax moom li nit ñi wër da ko dafa daje fi moom ñoom benn mag ne woon nag booy waxtaanee kenn ba tudd sëñ Tuubaa rek da yàq waxtaan nee na yàqal nga kële day nangu mbiram waaw dafay nangu de. kooku de wax na dëgg moom xam nga moom dafa gën a xam nit ñi yàlla waaw fopp sax. waaw loolu la de fopp. gën leen koo jige ndax yàlla ku ko gën a xam ko gën a jige fopp waay fopp. gën cee dox fopp. moo tax mu àgg ci fu kenn àggut barke sëñ Tuubaa dëgg la. dégg nga li ma la wax de moo gën a xam nit ñi yàlla moo tax mu gën a ittiwoo yàlla ku dul Sëñ Tuubaa yoon bi nga ciy génne moo la gën a ittiwoo yàlla saabatu rasul yi meloon nii Sëñ Tuubaa meloon billaahi illallah ay sëñ Maxtaar jërëjëf maa ngi lay wax lu doy waar de waaw nii dégg nga noonu la. Sëñ Tuubaa nii mu mel kenn ku ni ma sa mel amut déedéet. c'est-à-dire fi mu wàcc nag ak ni mu wàcceeg li mu wàcceeg jamono bi mu wàcc la ku li alin dañ koy réeri waaw ndax waaw noo gën a gàtti xam-xam noo gën a gàtti xel gën a gàtt ak dund ba noppi gën a sàggan wàcce na ci wet googu li mu doon yërmande kese nag a tax yàlla bëgg noo dimbali rek fii ne Sëñ Tuubaa dégg tur yi mu neex la képp timal tàmbal na nit àjjana ay gore. ci sëñ Tuubaa mii. waaw dégg ni xob tur yi mu neex la rek tàmbal nit àjjana ndax tudde noonu ko nit rek mu ne ku ko tudde ñu ne ko c'est ama tas mu ne ko man tur yi lakk doo lakk tur yi rek la wax laa ilaaha illallah ci sëñ Tuubaa. waaw ñun nag yàlla bëgg nañu waaw nag del si waat sama siñ bi mënu fi boo dee si yaa ngi dégg wax foofu rek. boobu waxtaan wi di sëñ Matar yow wuyu ma fi nga nekkee waxtaan wi de yaa ngi dégg waaw gën gi mu gën a xam ñëpp boromam moo tax mu gën koo jaral gi nga Sëñ Tuubaa li ko yàlla jaral tubaab yee ko seeral wallaay dëgg la tubaab yi noonu yàllaam jii muy jàmm daa mel ni bokkul ak yàlla nit ñoo jàmm ci tubaab bi fii ne weddi wut yàlla yonent bi la weddi waaye weddi wut yàlla ñoom de ah dëgg la dëgg de ñoom xam nañ ni yàlla am na bu wér. xam nañ sax ni yonent bi mooy yonent bi mujj waaye dañu ko lank ngir seen mbiri bopp alayhi salaatu. waaye dañ ni moom yàlla ji mu jàmm itte ji mu ko jox bakkanam la ci teg ko dundam ah dëgg la de ba kanam la ci teg de. ñu ko yàlla itteere barke sëñ Tuubaa Mbàkke te pourtant yàlla bëgg na ku ko teg fu mu war a tegu ba noppi nag mu may la ay rox sax wallahi am na yu mu la may ne la boo ca àggee am nga plein droit ci fexe caa rëcc ay gore. te moom nag léppam la jaay yàlla wa kulli taaba lillahi
lépp bu di ko bàyyee yàlla. kulleem yooyu beneen affaire la. waaw kulli lillah kulli lillah. kulli taaba lillah kulli saara lillah. waaw kulli saara lillah laa bëgg a wax damaa jóg kulli saara lillah sama lépp daa mujj di yàlla. tey dafa xaalu. waaw Sëñ Ablaye nee na foo jógee. daa xaalu lu mu laal tey de. ñun ñoo ko tooñ. ñoom yéen a ma tooñ. mu ngi baax de. jaaram nga xëyee xanaa. ah waa jaaram nag yàlla xam ne mel ni Sëñ Ablaye de wuy ma tàngoor la fi dugg de. ah waaw daa tàng tàng na jër de moom. barke borom daa tàng ne jër kay yaa ngi dégg waaw. sëriñ bi gën a gu ma xamal gën a xam nit ñi yàlla barki Sëñ Tuba. moo tax mu dàq ak jariñ nit ñi wax nga dëgg de. loolu ci la bokk tam fi mu mas a fekk nit fi nit fekk doomu aadama fekk ko jële ko fenn yóbbu ko fenn li ci Sëñ Tuubaa def ak lim ci man kenn mësu koo def kenn mësu koo man ba gisuñu ko fenn ba wallaahi dëgg la. Billaahi. dëgg la de dëgg la. tey. déggoo ma de waaye wax xawlu kal xam. rek la ñuy dégg. gis nga dafa am wax joo xam ne faw nga xam dimension bi dimension Sëñ Tuubaa moo jéggi dayoo xajul ci bopp ndeysaan xajul ci bopp de. waaye wax nga dëgg de. mais li mu def boo ci ne jàkkit man cee yem daal di amul lay waaw dëgg la de. fekk nit ku doonul dara ci yàlla ak lii fanaanu ci boppam xamulu aayit ndeysaan. loolu de garaaw moom. ñëw mësoor am kër samp kër ami soxna ba ami doom amaana sax mu ami sët amoo ci yàlla dara xamoo ci yàlla dara ñëw jox ko sa bopp mu def la nitu yàlla fa saasa ba ngay defaree wallaahi loolu fu mu mas am ci moom daam dëgg la de. kepp. dëgg la de. loolu amul fenn de waaw ci moom rek la am de. aywa ci. xam gi mu gën a xam nit ñi yàlla la aaya ji laa lay wax de aaya ji mu xam ne te doomu aadama dara jóbbu ko dox wala kadd karam naa moo tax lu mu ci bëgg a def da koy laaj yàlla mu jox ko parce que xam ne moo ko wax waaw dëgg la de. da leen koo gën a xam si yàq naa da nga lu. ah man kay fi ne nii dama jaaxle. parce que boo ko wax ca inna allah la yuxliful miidaad ñun ñoo wax di ci génn maa ko waxoon waxet yàlla du ko wax rendez-vous am de maa la ko du wax. posé. yàlla du ne maa ko waxoon waxet de déedéet yàlla lu mu la wax def. xawluhul xaq la wax waaw. walahul mulk man lu ma wax dëgg la ca maa moom nguur gi te lu ma wax daa ko def barki Sëñ Tuba Mbàkke. moo tax doomu aadama fu mu téye boppam mooma Sëñ Tuubaa daal moo mën a waxtaane yàlla. waaw moo xam yàlla laa la bëgg a wax moo ko xam waaw moo ko xam. moo tax mën koo waxtaane. moo ko xam de bu ko daan tombal mag ñi rek sa xol sedd. ah dégg nga ko ay tombale leen ko doon jàngale. itam den sëñ Bañi Njaay. waaw suñ bànji xujja ndeysaan dafa mos a nee dañu mos a toog di waxtaanee diggante xutba ak xawsu. waaw kan moo ëpp doole ñoom ñaar. xut boo xaw su. waaw. nee na maam si Iisaa Jeen tëll ñu nañ ko laaj Iisaa ndax moom mii kat ba mu ñëwee yàggul te sëñ Tuubaa da koo bëgg. laa ilaaha ñun illallaah. amuñu fitu dem laaj ko sëñ Tuubaa moom mii buñ ko laaj loo dina ko laaj. si Iisaa ni tëll suñu bañ ne ko dama bëggoon nga dimbali sëñ Tuubaa mu leeral ñu diggante xutba ak xawsu. tey lu dégg dëgg de si Iisaa ne leen loolu kay du dara maa koy dem laaji léegi. nee na foofu ma naan maa koy laaji léegi ndaw ñëw ni jëlañ ci jotaay bi nee na Iisaa Jeen mu amul kaay wut ku baax kay. lépp te lu mu am audience. xam nga ne connexion boobu. sa saasa mu am audience. barki Sëñ Tuba Mbàkke. boobu sëñ bi yàkkam dina leen ne tontu. bu yàgg ñu ne ko Iisaa mu ne ko ana lu ngeen doon lu ñutu foofu. ma la ko wax de. mu ne ko dama leen fekk ñuy waxtaan ci diggante dara ji xutba ak xawsu de. Sëñ Tuubaa ne tekk ba mu yàgg mu ne ko ana lu ngeen waxtaan ci ñoom mu ne ko dañoo bëgg a xam xutba ak xawsu kan moo ëpp doole. Sëñ Tuubaa ne waaw Iisaa yow jaaxle woo ci xale yi lokk njuur. Mbàkke jaaxal na ma koy mooy sama gone yooyu. kono waaw. ay da laa ko day borom Tuubaa barki Sëñ Tuba. nee na ko waaye Iisaa xutba nag du moromu xawsu. ni ko xutbu du moromu xawsu. waaw wér na ni ko xutbu yemut ak kenn ci kaw suuf. barki Sëñ Tuba. ni ko xut buy suñ borom def na ko daraja joo xam ne maa fa ñuy séddale mbir bu fa egsee. amul droit wax day junj rek. maa la ko wax day junj ñuy def. waaye lu mu junj xaw su moo koy xam moo koy wax nit ñi. xaw su moo koy xam ni ko waaye yooyu ak palu wàllu yu la rek ni ko sax xam nga nu ma def ak ñoom waaw mu ne ko ba may toll ci jàng baa la ba ko suñu borom takkaloon. ay waay ji. ni ko sax ba may toll seen place ñuy màggal. la say gone toog. waaw waaw mu ne ko sax. karaamay awliyaa yi sa mbuutum néeg ma ngoog. place ya ñuy màggal la say gone toog. karaamaati junne deeki mbooti tey fóor saw raw nga ko làqoon te taxti laa foor. moo tax mu ne ko ba may toll ci baa waaw la ba ko suñu borom takkaloon. waaye loolu palug wàllu yu la rek instant palug wàllu yu la. palug wàllu yu la rek. waaw ci cadre wàll yi rek la waaw garaat yi la rek garaat la rek. garaat yi wàll yi rek xut bu la yam nga xam ni maanaam kon. ci wilaay bu la yam ci wilaay ndekete yow sëñ Tuubaa moom yi gars yi di xëccoo. da ko ñëwaale jamono. barki Sëñ Tuba. dama ne ku mel ni sëñ Tuubaa amul waaw mustaam de. mës am tam seetlul ci li mu def waaw. seet li mu bind xew ni mu jëflanteel
jërul werante. waaw lii nga wax moom mooy dëgg mësta am daf ni sëriñ bi kenn la maasam loolu suñ bay jaxatee ko waxoon sëriñ bi kenn la maasam mësta am te du am waaw moo raw ñëweesu faa dégg ak ñi nu xam faa dégg loolay wolof de. mbooleem sëriñ bu ko ci def maasit na sàkk ku mel ni Ibra Faal ak seexi Ibra Faati ñu gis waaw loolu la leen di të. loolu de mooy seen problème. daal di wax ni waaw man yow lay dégg. yéen sëriñ si yéen a ngi te ngeen a xëy daje bis def nii ma def. te dikk def nii ñu def jébbal ko seeni kurus loolu boo ko defee. kon moom jàmm te mucc. ndax day yokku diine di ful wërsëg tey guddalu fan di fekk loor ak tartar ak kër ku wet dina mos mu kii man dama ko ragal léegi fi ne bu wax damay xiit ndax fi ne man kii dama def lu boromoon kii xale bu mata moytu. sama àq dina la dal. waaw lii dama ko doon dëggalee sa wax ji waaw gis nga ku mel ni moom dafa amul. soxna Ndeye Diagne daan nu jël moom. ndeysaan. jël bu rëy sax. léegi nag war a sax naa am ne tey baati nag. tey wala xadd karam naa. lu tax murit yëpp wërsëg. waaw sëñ Ba daa gën a di gaa yi. li ma la wax rek dama la koy indi preuve. gën gu ma ko gën a xam. nga xam ni war a sax naa am ne tey baati la wax. léegi nga wax baatu ursuq nii. waaw razaq. mooy moom ñëpp mën di wërsëg moom yàlla da koo diggee ba pare. maa la ko wax de. kon ku téye sa wërsëg yow nga ni. waaw moo tax mu ne ko tafeet ni ko nag ursuq nii wa fattaaxu wahaabu yaa razaaxu yaa razaaxu yaa maliki liftax wahaabu yaa war suq nii pikul ni ko 18 suñ jo si fal daa wax na ko sàcc na ko njànje bu mu ko soq njël maa la ko wax de. suñ Fallu waay. na ko daal na ko gaaw def te na ko njànje na ko njànje. bu mu ko lu mu soq njël da ko neex na ko njànje rek rek. suñ Fallu rek a baax. loolu rek a baax kon nekkati yow. laay ji. wala xad karram naa. bani Adama wa xamalnaahum fil barri wal baxri. waaw waaye dégg fil barri wal baxri. waaw géej géej xam nga loolu wax nga ko sànq ba jàll ci. nga ni warzaqnaahum min at-tayyibaati. waaw xam nga war a sax naa mel ne tayyibaati ma la wax la ci benn exemple war a sax naa mel ne tayyibaati moo tax géej gi mënu tàggatal nga jàpp ci aw jën génne waaw. dégg li ma lay wax de jën wi nga génnee ci géej gi soo ko sànnee muus mi butit yeeg deret yeeg yax yi lay tàmbali di ko yëy am na nu muy façon yooyee ba lekk li mu soxla te du ko jam dëgg la waaye mënu koo dindi moom muusu. lépp lu bëgg a ndoog nit jën buy lekk jën nu ko neex la koy lekkee jën yaag deret yaag butit yaag lépp lay boolee lekk ba lekk la ko ci soog waaye bi nag tey baatee tax yow boo jàppee jën li ngay jëkk def mooy da nga ko waas yow waaw xam dindi ni waas wasin bokku tóor ci yow dëgg la. wallaahi dëgg la. da nga ko butti yow xam ne butit yi bokku ci doo ko lekk ci noonu da nga koy saaf ba mu ñor nga teg di lekk li la neex bàyyi la la soob war a foog naa mel ne tey baatee ngoo ndeysaan. loolu rek doy na sëg waaye loolu dara nga de suñ Matar. waaw. wa faddalnaahum alaa kasiirin. mais wa faddal naam ala kasirin nag benn baat rek laa la koy firi lépp loo gën a naw ci àdduna ca du nit andi ci dara rek lu ñu war a naw benn matériel boo xam nit ñi bëgg nañ ko ci jublu ko rek lu xew rek jàpp lu sa xew jàpp rek waxal 17 iPhone 17. iPhone 17 du gis nga ni ko nit ñi bëggee di ko utiliser muy benn nécessité waaw waaw. oto ko gën a seer dëgg la dëgg la. te mu ne moo gën a xew. wuy ma am na compte banque bu ko gën a seer déedéet. waaw dëgg la moom kay li ko gën a seer bari am na na. benn gratte-ciel boo xam ne nii mën naa wecc sax bit seen réew dëgg la. réew mi ci boppam bu ne Sénégal a ngi teg ku nekkaay nu ray la ndax nga wecc Sénégal nga lan yow mii benn bakkan bëggoo doon dara barab bi ñu. ba faddal naam ala kasin xam nga nu mel doomu aadama lu dul nit bëgg koo doon lu dul nit. waaw kooku ne kaay iPhone boobu kooku ne kaay ñu def la ko mu lang waaw waaw. bañ kooku ne compte banque ba kaay ñu def la ko mu lang maa la ko wax. ku ne ko kaay nga doon gratte bi ca milliard nga lànk waaw waaw. kun la kaay nga doon Amérique te doo doon nit nga lànk léegi. lépp lu dul nit doomu aadama bëgg koo doon ba faddal naam ala kasin mel xam naa loolu ngi noonu nit waaw waaw. waaye suñ lu Matar dul nit guddal bëgg koo doon dëgg la suñ Matar na guddal. te nii. fii ne ku ne la kaay doon malaaka doo ko bëgg a doon déedéet ku ne la kaay doon jinne nga lànk waaw. nit géej rek gii la yëpp ku ne la kaay ñu soppi la nga doon géej gi nga lànk yàlla loolu dafa doy waar nit ñi bàyyiwuñ ko xel sax nii wax di nga wax kay yéeme na faddal naam ala kasir mi man xalax naa garaaw na de loolu dafa garaaw. garaaw na moom garaaw na lool dafa garaaw lu ba ba ta bàyyi xel nit bëgg ta doon lu dul nit Dëgg la. loolu gëneel fa la yem xam nga sëñ Tuubaa. sëñ Matar. jërëjëf macha allah. ni ñu leerale leeraay ji. ak ni ko sëñ Tuubaa déggee. sëñ Tuubaa isa xam nga ni tafsir alquran. waaw. bi façon bi ko sëñ Tuubaa defee nii. àdduna mosuñu ko xam te duñ ko mas a xam ba àdduna.
boo xam si mooy jëlu aaya di ko tafsir nga def par araf par araf ba pare di ca wax noonu loolu lay tafsiree araf ci sëñ Tuubaa da koy tafsir di la ca xamal di la ca defal di la ca musal di la ca wax boppam di la ca wax sa bopp ah billaay ci biir laaya ji noonu lay def billaay xam nga waaw waxal laa déedéet xam nga mooy kon waaw gu njëkk gi wajjahtu wajhi liman takrimahu baana dégg nga fii sahri mawlidi man fil bahri rabbaana moo ko wax de waaw gi rek la wax lool waaw gi yàlla jël naa sa waaw gi yàlla ne foo jëmee sama waaw gi mun ko ci yow laa ko jëmee waat ci yow mi ci yow wajjahtu wajhi liman takrimahu baana danga maa teral ba teral gi umpul kenn dafa leer moo tax sama jëm yow laay jëmale sama jëmm nag jëw ma ci kenn yaa ngi dégg fi ci kan nag fonk yenant bi sallallahu alayhi wa weeru gàmm la fii sëhëri mawlidi man fii bahri rabbaana wax nga dëgg de yaa ngi dégg waaw ci weeru gàmm ndax ku ne xam ne ne xasida gi la mujj bind ci géej gi xasida gi mu la waxal karam naa bokk na ci xasida yi mujjee bind ci géej gi yuñ teg suñu bët yuñ gisagun ndax bisu samedi xam nga ma fi naa yow ma sabti murtadi am na fu mu koy waxee ci biir sabti murtadi ci wattani boo baane li am si maa xat saara burhaana am ne wajjahtu wajhi yawma sabti murtadiyan ila lazi sarmada in in xaala kun kaana waaw ila lazi sarmada in xaala kun kaana naanaa baax na de waaw ci naana moo tax gis nga am na tamit xasida goo xam ne la ilaha illallah mu ngi ko tënkee man jaa bil xasanati fa lahu ashru amsaaliha waaw wala boog fa lahu xayrun minha moo tàmbalee ci malaktu bi fadlillahi ma kaana yustaha xanaa boobu lay waxal musalima waaw cey musalima googu tamit doom jàmm Musalima kasat Sëñ Tuubaa wax na ci ak moom de bu ko mujjute bind waaw ci mujjee bind la ci mujjee bind ci géej gi la bokk waaw ba tey boo demee ci diiwaanu ama shahidna bi karam waaw xasida gam tuddee fil bahri da koo déedéet sax da koo tëgee fa ama zabaru fa yazhabu jufaan wa amma ma yanfahu naasa fa yamkusu fil ardi xasida googu ma ngi cay ñaan ni ko wajhal xasidati tihi aaxira ma katabtuhu fii taxarrubi defal xasida gi mu doon mu mujjee bind ci sama tumuranke gi loolu waaw loolu de lu wér la moom lu mu waxal boppam la waaw waaye da cee day tegle xam nga Sëñ Tuubaa ni muy bindee dafa waaw bind mi bari day tegle di bind rek moo tax léeg-léeg lii day noppi lii du noppi waaw waaw lii day noppi lii du noppi karam naa moom ci at mi mujjee def foofa la ko ca gàmm ga ko fa mujjee fekk waaw la ko def waaw wér na de sikkuwul de laa ilaha illallah ba léegi ngeen wax ci mujj ba tey mi ngi ci ci la nga maanaam moo waaw jàllal ci wajjahtu ji waaw yaa ngi léegi doon nag wax kon solo sëñ Blaat ñëw na wajjahtu wajhi liman takrimuhu kan mooy teralaate yàlla waaw léegi baanaa umpul kenn mooy leer na fii sahri mawlidi maam kan yarante bi fil bahri rabbaana bi ma nee ci géej gi yàlla teral na ma de waaw lay ndeysaan teral na ma waaw Cheikh Abdoul Ahad Diop xaban dikk na jaag man suufi bu mag bi xam nga maanaam noonu muy ñaane yàlla araf par araf waaw araf par araf lillaahi sukuriya fii sehri fii sehri rabiuna waaw rabiuna fii waaw ala ibtidaa'i dati ixtaara xurbaana cey naana neex na nag maanaam araf par araf lay tafsir waaw te tafsir gi nekkul di la wax naan laaya ji moom wàccee nangam da lay wax maanaam li yàlla bëgg ci laaya ji rek la lay wax moom li mu bëgg xam nga mooy xam yàlla jaamu yàlla dama lay wax benn baat boo xam ne gën cee teg sa baaraam gën koo bës bu waaw dëgër waaw mooy li nga ni ni muy tafsiré ci barab bil xuruuf arfan bi arfin waaw loolu moom dong nga ko xam moo tax tafsir bil xam moo tax ni mu koy waxee it moom dong nga ko xam waaw waaw jàllal moom rek ko xam fi mu ne waaw léegi nag looloo tax tafsiram sëñ Tuubaa ku bokk ci moom war a topp alxuraan bëgg alxuraan waaw ndax ni mu def alxuraan day jël benn laaya rek jël xuruuf araf par araf di ko tafsir waaw di ca wax loo xam rek ko mën a wax waaw ndax am na kenn ci ñi ñu doon jiiñ tafsir nangam di tudd seen tur def ci aw tafsir tafsir diw waaw ñëw na ci sëñ Tuubaa ni ko man la diw sëñ Tuubaa ni ko lu tax ñu lay wooyu loolu mu ne ko man alxuraan sëñ Tuubaa ni ko dem kon de am nañ fi ay laaj yoo xam ne yàlla doon xaar eggal suuf te dimbali ñu ci
dootu ko defati de. dugg na de. li rubba tekkee li rubba. waaw eggal suuf te dimbali ñu ci. eggal suuf te dimbali ñu ci. ni ko an faatixatul kitaab ñeen koy tafsiree mu commencé ci bismillahi rahmaani rahim tafsir faati ba mu jeex tàkk. Sëñ Tuubaa ni ko dalal ci baqara mu ni alif laam miim wallaahu a'lam bi muraadihi. Sëñ Tuubaa ni ko taxawal. stop mu taxaw xool Sëñ Tuubaa xool ko mu ne ko li nga xam li nga jàpp ne yow xam nga ko muy faatiha bii nga tafsir ak alif laam miim bii wallaahu a'lam bi muraadihi. illa maa ngi waxu yow rek ci war a toog. waaw rek. ni ko ni nga tëlee lii muy alif laam miim noonu nga tëlee faatiha bi nga firi. ay lay la. Sëñ Tuubaa dafa yéeme. kenn mën a ngam. fii nga am di xool Sëñ Tuubaa. billaahi. Sëñ Tuubaa ne ko teeñu laa dimbali. moo gën nag moo gën nag. ay moo gën nag. ma ne ko ay. donc Mbàkke yow mi xam lépp te xam ni ñu tafsiree alxuraan xam la ca war tee nga maa dimbali kon. maa war na lay de sax am na dimbal nag. Sëñ Tuubaa ne ko jege si Sëñ Tuubaa teg ko loxo bi supprimer ko da ko formaté xamatul dara. lam jàngoon lépp la nangu. dindi jigaay koo dindi. kooku moomul alxuraan mënoo ko. wala ko wax. loolu sañ-sañu borom la. formaté moom deñ mu ne ko nañ la jàngal Faatiha ak inna anzalnaahu li ilaa Quraysin fa qul huwallaahu falaq ak naas nga koy jullee ba ñu noppi ci yow. mu dem ñu jàngalaat ko ko. moom moo ko jàngal jotaay bi mu toog. nga di ko julee ba ni gisewaat. bañ gisewaat. ci daam. mu ne ci kër booba gànnaar la mu ne ci kër gi di jullee di woor di jaamu yàlla mu xëy bis moom ñëw mu ne ko ñëwal ñu dimbali la. mu ñëw toog ci kanam mu jaral loxo ba teg ko ci bopp bi ni ko naka mu ne ko baax lépp baax na. maa la ko wax. alhamdulilah. ma tamit loolu kii ko li ma la wax. loolu mu ne lépp baax. mooy xam nga am na ko waxoon ni koo xam ni Cheikh Samba Diarra Mbaye doon na wax ni nit koo gis muy xam-xam lu dara ci Sëñ Tuubaa xamul dara. waaw xamul dara. waaw nee na. ka xam. fi moom ni xamut. waaw xamal ni mooy kadi xam. ki nga xam ne nangu moom xam am na lu mu xam waaye bi mu jàkkaarloog Sëñ Tuubaa nangu wut a xam. kooku moo xam. kookaa xam. waaw koo xam ni xam na fa moom. moo réer fa gànnaar. ka ñëw ba ci Sëñ Tuubaa nag di ko wan. waaw mu dem. waaw mooy mu nekk dama ko wane nga ne moo mooy xam. ca gànnaara. koo xam ne. ka xam fa moom ni xamut. waaw. xamal ni mooy ki di xam. koo xam ni xam na fa moom moo réer fa gànnaara. waaw na dëgg de. ki ñëw ba ci Sëñ Tuubaa ni xam naa dara. yaa réer. ngay jëkk dem mos. xam nga léegi yaa ngi wax ni Sëriñ Tuubaa moo gën a xam yàlla ñëpp. loolu man nangu naa loolu de. yaa ko wax léegi. maa ko wax. ni moo gën a jege yàlla ñëpp. waaw. moo gën a bëgg yàlla ñëpp. gis nga min am na téere bu ñu tuddee min karamaati Cheikh Ahmad Bamba ki ko def ab naaru gànnaar. am naa ko. Mouhamad ibnu Ahmad Misk moom ab naaru gànnaar Baaba. ibnu Baaba Ibnu Isma. bu saati yu la doon sénégalais kooku li mu wax ci Sëñ Tuubaa lépp te muy dëgg mooy firndeel lii sëñ Maxtaar Ngom wax dafa wax ni waaw. Sëñ Tuubaa mi mu daan gis moom xam ko dëkk na ak moom gànnaar daana ko fekk njaareem nee na Sëñ Tuubaa wa kaana laa yuftiru ayyaama dahri ilaa yawmul iidi wal fitr Korite ak Tabaski képp la Sëñ Tuubaa daawut woor léegi nag kat moo ne foofu. Korite ak Tabaski képp la Sëñ Tuubaa daawut woor barke Sëñ Tuubaa waaw. waaye nag daal di wax ni xoolal. du nit de kooku waaye nag ñuy wax. waaye nag du nit waaw de. yow mu jëde daa mel ni yëngal nga si mbatal mu ni Sëriñ Tuubaa mi mu xam moom Korite ak Tabaski képp la daawut woor waaye yemu ci de mu ni axalabul axwaal li ëpp ci mbir yi waaw. la dara daawut dox diggante ak der bi muy sijjoot ak boroomam yu noo yii sax du ci am déedéet li ëpp ci mbir yi nekkate sax Sëñ Tuubaa du daal du ab firaas lal waaw. du moom daawu ci toog alxuraan la cay teg waaye fi muy sujjóot sax fi muy këpp ab joom li ëpp ci nee na li ëpp ci mbir yi axlabul axwaal li gën a not ci mbir yi dara du fa dox digganteem ak suuf si dara du ci dox mu teg ca ni te Sëriñ Tuubaa moomu guddi yëpp daawu ko nelaw guddi yëpp mu daan fanaanee jàng alxuraan ak a naafila guddi yëpp bu nelawee àdduna tukki di. guddi yëpp déedéet sax ci misaal lu mu ndaw jub la wax xam nga am na beneen naaru gànnaar bu waxoon ni moom mas naa dëkk ci wetu kër Sëñ Tuubaa ab alawi yu na la mooy Muhammad ibnu Abdurahman al alawi waaw. nee na moom mas naa dëkk foofu dend ak kër Sëñ Tuubaa mu ni waaye lu mu guddi boo yëngoo mu ni man haza lu mu guddi boo yëngoo rek mu ni kooku kan ana kooku. ana kooku
kooku kay li sëñ Maxtaar wax moo gën a jege ñëpp yàlla. wér na nga moo gën a bëgg ñëpp yàlla. wala Zahir rek dafa teg la juróom-benn ci laaj gis naa juróom mu teg la foofu xamu juróom-benn yoo xam ni kenn mosu koo def ci àdduna nee na sëñ Touba comme te moom buy wax day insister comme ni kii wax mi ma xam lay wax. waaw mi ma xam. te gisoon ko ca gànnaar. da ngaa xam moom nga xam ne du wax waxi daanukat moom. da koo xam. waaw da koo xam nee na bu gis naa ko mu nekk gànnaar bu jógee gànnaar mosut a julli ci dudul jàpp mu bees. wax na dëgg de. waaw loolu rek moo dafa kéemaane daal di wax ne mosul julli ci lu dul njëlbéenu waxtu musta faat waxtu la wax. billaahi daa jëkk ne musta faat waxtu musta julli ci lu dul njëlbéenu waxtu. te musta julli ci benn waxtu ca jàppalu ko. waaw waaw te nee na musta julli ci wenn waxtu ci mbubb ak morom ja. bu yàlla doona su ndaw man waaw yaa ko jël la mu ca doole boole na ko doon nee na musta julli tamit ci génn julli mbooloo gu nu fekkee ci gànnaar te mu doon maamun. déedéet fu mu mës a jullee ci kaw kanam lañ koy na ko wax. sëñ Mor Moussa waxee ca wolofal ba sax fu mu mas a jaar ñu fu mu mas a jaar ñu ne moom fu mu mës a jaar ñëpp xam ni mooma. waaw léegi mosul am na sax xam benn mu nuyoo boo noppee noppil ba noppi wax àggale li nga wax. nee na foofu ca gànnaar. waaw dafa am bis boo xam ne sëñ Tuubaa dafa génn ñoom lu mel ne ndawal ndékki lañ indi. waaw nee na mbooloo fa toog te Cheikh Moustapha nga ca. waaw waaye sëñ Tuubaa dafa sell. sell gii ñuy wax. ku dul sëñ Tuubaa defee ko na mu waree. moom sell waaw. sëñ Maxtaar na jël bee mooy gën a gàtt. xam nga nee na mbooloo mi ñu ngi toog te Cheikh Moustapha nga ca. waaw moom sëñ Tuubaa. nee na am nañ duñ fa gaaral sëñ Tuubaa ndabal ndékki indi ko fa. waaw xam nga sëñ Tuubaa daana wax lu baree bari wax na aw nit miraaran ni leen kuntu fi amrin lastum fiihi man fa ma ne ak fa ngeen ne bokkut wax na ko ba tey waaw naar bi nee na ba ñu ne ndabal ndékki loolu Cheikh Moustapha dem na gaaral ko sëñ Tuubaa ndeysaan ne ko indi nañ fi ndab waaw loolu daana ko wax waaw damaa ne ci mbir moo xam ne nekku leen ca waaw wóor nee na Cheikh Moustapha gaaral sëriñ bi ndabal ndékki lii boo demee ci min karaamaati Cheikh Ahmadou Bamba fekk ko ci sëñ Tuubaa ni leen wala laaxiratu xayrun laka mina luulaa dem yoonam loolu mooy lan moom. kenn xamul code bi ñoom ñu toog jaaxle ci lan la sëñ Tuubaa bëgg a wax ñun waxi xéewlu lañ doon wax lu jëm ci ndékk ak yooyu moom mu wax laaye ji wala laaxiratu xayrun laka mina luulaa ci la yem Cheikh Moustapha al Karim lañ laaj ni ko sa baay lu mu jublu ci lii ah wax dëgg yàlla. mu ne leen moom mii dafa woor te bëggul ngeen xam ne dafa woor ngir ragal ngistal la seet joxal sëñ Abdoulaye mu nuyoo. am di nga nu roy de sëñ la mii. am kooku moytuwul xam. ah baax na. man ne dama ko tàmbali doomi baay ba sura ji dama ko tàmbali ragal ndax moom day du bay mag. baax na doomi sëñ baay Abdoulaye nuyool. te dugg ci waxtaan wi waaw waaw. man de doomi baay ba sura ji ma nuyoo sëñ la wala xadd karam naa bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kasirin min man xalaqnaa tafdila bu ñu rey mo xasi sëñ na Matar googu ci loolu nekk li ci sëñ wax Matar bu ñu rey waaye kii andaysaan karab naa waaw mosal ñu ci. mosal nu ci tey sëñ karab naa ngeen ne mosal nu ci si lëf nuyool te mosal ñu ci. karab naa ngeen ne karam naa lan ne de ci naanaa ji. nuyoon karab naa ngeen ne wax dëgg yàlla yow ma xool karab naa ma xool karab naa nuyoon bala ñu la ko woon bismillah barke sëñ Touba ak sa sëñ Maxtaar Ngom maa ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax maa ngi lay delloo bu gën a kawe di nuyu Serigne Cheikh sëñ la ko xoolal ko karam naa ji boobu. ñàkk sikk waaw waaw koy. di nuyu Serigne Cheikh say Assirou macha allah sëñ Cheikh say Assirou fekk nañ la ci bayit bu am solo waay fil bahri rabbana jatu wajhi liman takrimuhu baana fi sahri mawlid man fil bahri rabbana waaw nee na daf sama borom daf maa teral gu fës waaw ndax daf ma dem ba ca géej ga mu yare ma yare nun waa géej ga yar ma yarinu waa géej ga ma nekk fa nekkiinu waa géej ga nekk na waa géej waaw kon mu ngi noonu wax dëgg yàlla di sant maam Lamp Baay bu Chira maam sa macha allah moom tamit ci taxawaay bi ngeen am rafet na lool suñ Cheikh say Assirou yow sa bis dafa am solo ndax dafa sëñ tubaawee waaw billaay duy caaxaan yow nag dangaa sëñ tubaawee ndax loo dugg moo tax loo dugg da ngay fexe ba mu saf sàpp ak sëñ tubaa sëñ Cheikh say baas boo ko invité pour mu waxtaanee ku la saf wax ko waaw du la ni wow na du la ni tooy na day xaar ba ñëw yor micro bi def ko muy sëñ tubaa wax de jeex xam nga sëñ tubaa kenn bañu ko mu sëñ tubaal bis ba. ah sëñ laat ma ne ko mu sëñ tubaal bis ba. ca li doy waar mooy ku la mën a waxtaan loo ba nga tàmbali ca ba dugg ci sëñ Tuubaa kala ko doon waxtaan loo du bëgg a tudd ko waaw surtout voilà loolu moo ci nekk
ka la ko doon waxtaan loo dootul bëgg nga def dara lu dul sëñ Tuubaa kese mu ngi noonu waaw kon léegi bayit boobu sëñ Cheikh doon wax ba ca topp mooy waaw rabbayte nii rabbi fil ahdaai ba'da it'aamin waaw wa tarwiya waaw wa tarwiyatun an yawmi tarwiyatun an yawmi tarwiyatin yoxtu sadd yaana is jontu sadd yaana waaw daa mën a wax maanaam moom dafa man wax de sëñ Cheikh wax dëgg yàlla waa kenn du waaw mu nu yàlla suñ borom subhaanahu wa taala mii borom teraanga jële nga xamante ni moo def wala xad karab naa jooju terale ko doomu aadama bu mu mën di doon waaw mooy xam nga rabbayte nii nuunu lil wiqaaya lay àndal waaye yaa un mutakallim la rabba la baat bi tëggoo rabba rabba waaw léegi taa boobu nag maanaam faayil la boo xamante ni day wax ak muxaataba nuun lil wiqaaya yaa day taxaw taxawaayu maf'ulun bihi fi mahalli nasb maf'ulun bihi waaye nag dafay def mutakallim kon kooku ku muy waxal buur bi subhaanahu wa taala lay waxal wax ak moom mel ni dafay janoo moom waaw mu ni ba'da it'aam wa tarwiya léeg-léeg ron ak mandal waaw maana waaw loolu mu doon moom mooy li nga wax léegi waaw daanaka jinaas ñaari tarbiya la fa indi. waaw kay waaw tarbiya yi bokkul. ñaari tarwiya yi dafa indi benn bi tekki ak naan waaw. ndax lekk gaa tax waaw. ay yow mi tarbiyati waaw yow mu tarbiya. lekk naan rek mooy yow mu tarbiya mooy bu ñu nee suba la Arafa. xam naa tarbiya juróom-ñetteelu fan ba kon xam nga mooy li nga doon wax léegi. mooy li suñu Cheikh doon wax léegi daa mën a wax. daa mën wax mën a wax xam ki muy waxal ay yow mi tarbiyatin is joxtu waaw. soxna yaana is joxtu bi mooy xam ne da ko wóor. ay laa ko waay dafa waroon dafa dëgg la dafa waroon waaw léegi xanaa kon leer na nag ñi daa waroon daa leer moom de moo koor longu histoire moom naa moom waaw moom kon dafa waroon joxtu an yow mi tarwiyatin sadd yaanan daal di indi nag masdar ba yàlla nañu ko yàlla fayal amin nit ku baax la kenn du nit ku baax la Ahmadou Ba sadd yaana bi ma ne ko sadd yaana bi xanaa saat la waaw sood la waaw waaw léegi mu ni makkante nii tamit kadalika ba'da dayqin ni mu tëggee rabbayte nii noonu la tëggee makkante nii ñoo yam ay tëggin loolu kañ la ba'da dayq billaay mu ni ko ginnaaw bu ma amee ak xat ca dëgg dëgëral nga ma xanaa kon la daloon yonte yàlla Yuusuf foofa lañ ko maqaam yonte yàlla Yuusuf foofa la ko suñu borom ràngale waaw sa ñaaraji Mbàkke mi wax ni foofu ñu ko dugaloon fuur boobu mi wax lii fa la ko fekk yaa ilaahi ci téere mi mi wax lii fa la ko fekk fa la ko fekk moom sëñ Alaaji Mbàkke naan moom moo tax muy wax wax yi nu tumuraanke yi xat-xat yi may dund yàlla bëgg naa nga génne ma ci yow na mi wax naan yow yàlla day xii azil ajilam bil bisri mahmadadin xata oqima li diinillahi arkaana naa rek tey na ko xataa uqima di xata oqima naana li diinillahi arkaana yàlla sama xat gii ma nekk day xii azil dindi ko waay ajilan ci lu gaaw yaay ndeysaan waaye bu may génn nag maam da mbégte mu sax dàkk rek ak xéewal yu dul jeex yaay bil ndeysaan bisri mahmadadin yaay ndeysaan ndax ma mën a taxawal sa ponki diine yi ndax li tax nga indi ma fii muy lislaam ma mën koo taxawal dëgg yàlla ponk lislaam yi xataa uqima li diinillahi arkaana yaay ndeysaan ndeysaan ponk par ponk waaw mais keroog naa lu ba weeram ni ko nag yaa ma yar de bi ma nekkee ci ñoom rabbaytini rabbi fil a'da'i mughtariban yaa ma yar bu ma delluwaat ci réew ma xataa ruju'i lil awtaani xadd xaana wala xadd karam naa xas gu daw yaram la tubarkalla tamit nag li ma dóor daal mooy daw yaram ku dul mus ku narul di mus moom doo koy durus moom waaye léegi nag kon na ko décoté rek bi nga wax li de wuy ma bi nga wax li ñëwagul de lamp bi mu koy wax boobu ñëwagul lamp nee na ku bëggut a yor dara bu ko jàng noonu làmp wax na dëgg de man de kon fa naa ko far tàmbali
nan ko far tàmbali. ko far tàmbali. man nii dama ci sàggane daa sax man. man de bis bu set laa may naa moo naa ñu ko war a dimbali nag. man ko bis bu set may naa naa ko. xam nga lu tax lool. waaw. moom sëñ Tuubaa tey amul dafa borom barkeel. waaw. soxna bu sama ci dafa wax bari. ni yow yàlla. waaw. yaa ma yaatal gannaaw ba ma xatee. ca xasida gi la ko wax. kon kay koo nekkoon ci ak xat. mu wasiyaan baanama. waaw mu waseen ba nga damaa xat xextu. oryaana ba ma raflee suxtali xolalan yow yaa ma ràng ay càngaay. kon kay càngaay ci ko rafle. waaw. jas leen ngay sol de. yaatu ci ko xat. waaw. ak wërsëg ci ko ñàkk. mooy lekk ci ku xiif mooy naan ci ku mar. ci ko xiif mooy ba pare am tawxiid di mën a jaamu yàlla. mu ngi doog a joxe secret kon. baax na daal. yëf yaa ngi feeñ. xam naa dara de. waaw nañ kii ba noppi sax nañ demal wéy. sib la doxal. mu wax ne waaw. makkante ni baax na. mu ni ko suqtali xalalan loolu leer na loolu mooy kii bi maam lamp di wax noonu mu ni ko mu wasaan baadama qad aqutu oriana hakada huwa waaw loolu leer na sax far na leer waaw mu ni ko dëgëral nga ma lool ginnaaw sama xat dëgëral nga ma lool ba ma yëg ni dëgëral nga ma ndeysaan. la ilaha illallah. suqtali nandal nga ma ca taru ya gële lay ñëw di tawkiit foofu xolalan ci lépp loo xamante ni mbir mu dagan la te neex. waaye tamit mu wasaan defal nga ma ak yaatu gu ànd ak nëtëx kañ baadama qad aqtu oriana ginnaaw bi ma amee pas-pas ni damaa war a rafle ci la sama mbir yi ubbeeku laay ndeysaan ci yàlla. borom Tuubaa yaakaari jàmm say jële law boo dama siri soram. ndeysaan. ñu ni ko lu tax mu wéy ni naa jeytuka looloo ci gën a yéeme waaw naa jeytu ko. danga maa defal ak xaas gu bokk tëgg ma defal nit ñi ndax lu tax mooy danga maa may ci sa jëmm ji ma déyaale ak yow wallaay ndeysaan. naa jeytu fexloog fan yi la fan yi da moom taqdiruhu anna waaw. je m'engage sëñ Tuubaa moo engagé kaaf lil xitaab di wax ak borom bi subhanahu wa taala jërëjëf sëñ Abdoulaye. ba noppi def waaw je m'engage ba noppi nag def alif ak laam ca yow ma ga def fi ko nakira waaye da koo maarifaal maarifa. waaw mu ni kon loolu waxtu wu ne mu ngi am ba suñ jon yàlla tey ngay durus xasaayiti suñ Tuubaa gi yaa ngi déyaale ak suñ borom waaw. naa jeytukal yow ma yaa man am si karramani yow mi nga xam ne démb rek maa teraloon lii nag moo waral coow. waaw ba ne talaat nga jàngoo. lii moo waral coow. xam nga lii moo am si. jëlal. waaw jëlal micro. am si gi moo yéeme gis nga am si. sëñ Tuubaa waaw. am si du démb de. àllarba déedéet. déedéet saa bu ne am si. wax na ci xasida gi lool ay am si ak yow ma. mooy nabbaxte ni am si. am si. waaw. xat tan bii ara ajaban. wax fi naajeytukal yow ma. am si. yaa man am si karramani. waaw. mooy ba nga sàkkagul suñ maam Adama. am si boobu lay wax. cey googu am si. googu am si léegi. cey sëñ googu Tuubaa su ne démb. waaw. mooy bañ sàkkagul lu Adama. balay sa guddi démb Mbàkke loolaay Maram. démb diggante bi ñu sàkkee Adama ak tey la fi sëñ Tuubaa loolooy tey ci moom. jërëjëf. loolu leer leer na. loolu bind bu bees la ci man. doxal, balay sa doxal, guddi doxal. sëñ Mbàkke Maram. am si jërëjëf. Ahmadou soxna bu sobi ci bari. jar na ko de ëpp talo. moo neex waxtaane de am si. yaa ngi ci am si de am si. la ilaha illallah. naa jeytukal yow ma yaa man am si karramani ay waay. yow mi nga xam ne kon teral nga ma bu yàgg ci azaliyaat yi waaw. des na leen fekk yàgg ci ci rajo azaliyaat yi des na leen fekk ci rajo bii. bàyyi leen. bàyyi si kon bi boo ñu wax yàgg rek ginnaaw yàgg bu yàgg. am si bu yàgg nga koy. jërëjëf sëñ Lamp am si bu yàgg. waay waay yaa man am si karramani. teral nga ma bu yàgg mu ni ko kon wa suqtalil yow ma iqaanan wa burhana waaw. loolu leer na yal na ñu ko yàlla fayal waaw nag jar naa tàccu de. ah kay jar na ko de waaw. jar na ko moom waaw jar naa tàccu de. dëgg yàlla bu dee dëgg rek la yàlla wax Apprécier ko. bu dee dëgg rek la yàlla bëgg jar na ko ñun ñëpp ëllëg bu ñu dajee ma xiyaam bu ñu gisee suñu tubaab dañu ko war a apprécier. dëgg waaw jar na ko de. jóg saluer ko daal di jóg xuloo ba taxaw kaw. nasaaraana loolee am sax. waaw. yaa qadiru ila. lu doy waar rek nii nag. ah. waaw. acca demal ëpp daal. dóor mu daal yow yaay wax. maa wax waaw. yéen a ngi déglu de. man ko yaay wax. tablet bi de moom am na njëriñ moom lu am njëriñ la kay. kon mu ngi noonu isrif xulóobal. mu ni kon isrif xuluban nasaara ndeysaan xulóobal. yaa qadiru gis nga li mu jëfandikoo baat bi mu jëfandikoo borom kàttan na koy jëfandikoo loolu yàlla ko man.
moo tax moom rek ko laaj. waaw moo tax mu wax ko nam koy defee. nu ko ni ko. xam nga alqadir yaa qadir gis nga yaa qadir ila nasri wa ruduliya man qad azza aw hana. moom daa mën way. ku am personnalité ak ku amul personnalité yëpp yàlla da koy tàggal jox ko. wallaay ndeysaan. loolu wax jërëjëf amul benn werante. man qad azza aw hana rek. jeex na lu nit doyadi ak lu nit màgg. ku am li sëñ Cheikh wax ku am dignité ku amul dignité ci yow. waaw ku am dignité ak ku amul dignité ñëpp sëriñ bi womat na ko jox ko sëñ Tuubaa. léegi li gën a garaaw mooy. isrif xoloo ban nasaara yaa qadiru. ñu wax turu yàlla woowu. ilaa nasri. billaay ndeysaan. ci fas yéene maa jëm ci dimbali ma. boo nekkee ci réewu nasaraan yi bëgg yàlla notal leen ñu lay liggéeyal te duñ ko sañ a bañ. saa yoo xëyee day wax bayit bi juróom-ñaari yoon. isrif xoloo ban kon kay xéwal yi maam laa ko doon wax mu ngi noonu. waaw da cee bari daal lu koy yàlla tàggatal la tubaab yi. karam naa. loolaa waral. man nii sax man mosuma koo bàyyee xel nii man. boo bëggee nekk milliardaire de moom boo bëggee dund nekk milliardaire. saxal ko. wuy ma yow nag yaa ngi bëgg créer ay milliardaire de kon. bi moo waral. ndokk nan doon milliardaire. waaw jëlal suñu labar bi. isrif xuluban nasaara yaa xadiru ila nasri. waaw warul liye man xat xasa awhana. xam nga waxoon na ca rub naa sukuura lesi ni ko mujj nañ ñoom tubaab yi. waaw lu ci waaye bañoon nangul nga ma. waaw dëgg la loolu moom dëgg la moom. lu ci waaye bañoon rek. nangul nga mujj nga ko nangu mujj nga ko nangu lii moo tax. ndax dafa mujj am na tubaab bañoon sëñ Tuubaa ku ko bañ. amtil rek sëñ Tuubaa mel ni dañ koo digal ni ko demal dugg ci néegam. gis nga kooku ni mu bañee sëñ Tuubaa noonu. ba ñëpp jàpp ni kii moom. ba mu gisee ñu ne ko sëriñ bi yow maraabu mi ngi sa quartier bi. mi ngi ci sa néeg. moom dafa daal di wuti moom ba xam lan la sëriñ bi bëgg ma defal ko ko. loolu mooy. comme ñëw na ci man comme ñëw na sama néeg lan la sëriñ bi bëgg ma defal ko ko lan la bëgg ba mu ñëw naa ko ana lan nga bëgg wax ma loo bëgg wax te man da koo bañoon ci mbedd ma. waaw moo tax bari waa na koo gis fii. muy bañ lu sëriñ Tuubaa di dof la fii. buñ ko noonu xalif général moo la woo. waaw Cheikh xalif général damaa woo. sëñ Muntaxa sëñ Matar xalif général damaa woo. ku ne mu yëgal la ko. wala wax nga dëgg. waaw moo tax mujj na gisoo kii ni mu bañee woon. te gis nga ni ko yàlla nooyalee. ba moom nangu na. gis nga sëñ Cheikh Assirou di wax léegi. avocat ba jugoon ni man mii maa koy layal. waaw xol baa nangu. wallaay xol baa ku ci dëgër këcc rek. yàlla dana la nooy ba nga mel ni aw dër jëm ci sëñ Tuubaa. barki sëñ Tuubaa mbakki. parce que moom xam nga. ku nu ko mas a booleel. tàmbali bi bu ñu lay booleeg moom dañ lay wax ne na tumuraanke na am lu ko naqari na ami métit. waaw. waaye moom ni mu lay dimbalee ci service bi ñu koy jox ci moom. pour nga mën ko réussir yow bi ñu ko jox. ni mu la ciy dimbalee yombale la ko mooy tax da nga koy nangul lépp yow. da ngay mujj dootoo ko bañal dara da ngay xam ni kii ñu may def loolu li ñu koy def loolu yelloo ko dootoo ko mën a def. moom noonu la meloon. dawul bañ dara loo ko mën a def na day nangu. waaw léegi nag loolu boo ko defee ku nitee mu jàng la xam ni yow tooñu la ci dara yàqalu la dara te lim lay wut li nga koy def ci lu métti yow xam nga ne daa métti ba pare mu nangu ko ci saa boo xëy mu di la def noo ko mën a defee. mu yàggee nag loolu mooy fax ay suma taxaf. ilaa akala day mujj ñoom dañuy mujj du doon sax ragal waaye dañuy mujj dañ naas yow moom mu wax ak ñoom. waaw dañ koy bëgg. man ne lastu axaafu. waaw turra xalqin baadama fa wattu amriya ila rabbi xoolal ki nga xam ne dafa dañ koo booleeg sëñ bi di ko yóbbu mu di ko yóbbu su xëyee na ko déplacé rek pour bëgg ko déplacer rek. fu mu ko fekk mu bëri mu di ko jóg da ko déplacé ko yóbbu ko ba fële ba fa defee quelque temps andiwaat ko. benn bi mu jaarale ko foo xam daa xaw a am ay sobe sëñ bi di kalkalal tànk bi waraw yi dagg. waraw daal wi ci bëggu cee laal tànk bi fi muy jaar. muy tëb benn tànk. waaye taxaw nga xam ab deram la fa seel ko. ci pàkk bi mu yor takkal Sëñ Tuubaa ak waram jox ko. Sëñ Tuubaa tollu fii nii deram gi mu takk dinañ ko dugalee àjjana moom. te dañ ko ne woon mu sonal Sëñ Tuubaa. mais kooku yàlla bëgg na ko ah. kooku la yàlla bëgg. am na ndimbal de. bëgg koo tax ma da nga am gana. tabarkalla mais gis nga isrif xuluban nasara ya qadiru ila nasri wa ruddu liya man qad azza awhana. yàlla dina moo tàggatal Sëñ Tuubaa ñu baax ñi am personnalité ñëpp. tàggatal ñi nga xam ne amuñu personnalité. ñu bëgg Sëñ Tuubaa di ko liggéeyal. na ko doon ci Rasul ñu ñeeg ñu weex ñeeg ñëpp ay daw di ñëw sëñ Muntaxa mi sax mu recevoir ñoo xam ne foogu ko woon ci moom. jàngu bi rek fan yii passé demoon na. waaw loolu mooy lii raada tënduug naa na mu ko waxee mooy lii raada. jëlal. ahdaa i fil bahri walil tazamu wal kullu fii ma madaa xat kaana yoxtiini ku ne ci ñoom la nga bañoon ca la wéy fi mu ne yàgg ma koy jox.
laa ilaaha illallaah. ku mel ne moom amul de. sëriñu soxna Balla maam Ndiaye Cheikh Rafal mii. sëñ Touba Seen jëwriñ ni Cheikh Abdou Karim Mbacké. waaw sëñ Touba Seen. waaw. ayyadahuma Allahu wa nasarahuma. jërëjëf sëñ wa taala baqaahuma. ak bëri xam-xam. xam nga se damay waxtaan ak moom mu ne ma Maxtaar mu ne ma man da xam naa ne bu demoon du defaraat suñu toogaay xam nga moom dëgg du ko ñor. wallaahi. te it ku fonk diina la koo xam ne. jaamu yàlla ak bàyyi li yàlla tere moom amu ci complexe. Cheikh xam na ko dem na naa ko. ko bu baax kay. mu ne ma Maxtaar daal li ma jaaxal mooy mu ne ma sëñ Touba mii nga xam ne ni mu mel. ñun gisuñu kenn ku mel te buñ ko tuddee fii ci réew mi am ñu nu tudd. te koo mën a tudd ku dul sëñ Touba mu ne boo génnee fii ci réew yi gis ku mel ni moom. sëñ Touba rek nga mënta gis. mooy sëñ Touba Seen mii waaye baat boobu moo wér. loolu la rey. nee na ku nu mën a tudd bu ñu tuddee sëñ Touba koo mën a tudd ba jàpp ne war nañu koo tudd ko. kooku boo génnee di nga gis ku nu mel. bala ngaa génn Sénégal wala boo ko gisul Sénégal boo génnee Sénégal Mauritanie gi mel ak yooyu gis ku mel noonu waaye sëñ Touba nga dul gis nag. maanaam koo fi mën a tudd man maa lay wax ne la koo fi mën a tudd. waaw ku dul sëñ Touba. waaw maanaam bu toogee ak sëñ Touba Seen moom du ko yóbbul dara. laa ilaaha barke Cheikh illallaah. Ahmadou yow xam nga ko. waaw loolu li wér. wax na dëgg sëñ Touba Seen day nitu yàlla de. sëñ Touba Seen du ma ne la man fi bu ma maree yàlla dëgg ci moom laay dem man. bokk na ci boo maree yàlla sell set tey garaaw la. bëri xam-xam nga ko waaw. maanaam direct gi mu direct nga xam ne keroog bi may wax sax li ma wax moo gën a xóot dama ko ñuy wut a wax. waaye am na lu ma leen ci laal tuuti. da demee sëñ Abdou Karim mii nu yàlla booleel nga xam ne day suñu jëwriñ. sëñ Touba boole noog moom sax. mu ne ma bu teggutoon tànkam ci fi mu ko war a teg. waaw Touba mii du mënta ànd. waaw dëgg la wax na dëgg. mooy li wér. loolu dëgg la moom. mooy li wér di. te dëgg mbir ma mu ne sëñ Touba mi nii tudd di ko tudd rek la. wallaay wallaay Cheikh Ahmadou Bamba yu rëy la wax. tàng naa jër de moom. Cheikh Ahmadou Bamba Sëriñ Bamba Mbàkke. Cheikh loo yor foofu. man kay fi ne nii xam naa ni. wala la Cheikh Ibrahima almasxari waxoon sëñ Touba rek moo ci nekk. ni ko. dafa waat ci yàlla ni. nee na bu dul woon ak sëñ Touba. dafa wax ni bu dul woon ak sëñ Touba moom xam na ni ci kàccoor yi lay bokk. te ñu sawara la jëm. aywa te nga noo ki gor la. fa wallaahi dañu fa wallaahi lawlaa jaa'u sayqiya ahmadi la kuntu maxal fujjaari fi neeri moxlada. léegi déglul léegi damaa bëggoon yow Abdoulaye ñëwoo woon talaata. waaw. talaata moo ko ñëwoon na. lan moo ko toj. maa xalaat damaa gëlëm xam nga la ma kee def la ma defoon nii la ma. moom mu ñëwaat mu ñëwaat ci mu ñamal la ko ëpp naa def kii kay bàyyi ko gërëm si martaba. xam nga si Ibrahima Diop Masar daa waxaat ni. fatan. in xakamta annahu fardu asri yi. fa anta izan. yaa saaxibi xaakimun adal. wallaay wax na dëgg. wallaay wax na dëgg. dëgg ko. su fekkee da ngaa bëgg a àtte ci bëgg a àtte maandu. nga xam ne àttekat ba maandu la. neel mooy fardu asri. waaw kenn jamonoom de. kenn jamonoom waaye kenn jamonoom de. fee dane ko. yaa yusuful xusni. loolu nag laa bëgg moom. wa muxtaaral kamaali. wallaahi waaw. wa luqmaanal ulumi. waaw wa aysa kullu mawtaana. moo ko wax. ulul asmi seen daraje yi la Sëñ Tuubaa di gàddu. yaa fa la way Yusuf waaw, al-Xasani. waaw yaa yusuf as bu dee di taar. wi ma Sëñ Matar loolu faaw mu leer da nga koy leer Ba dafa leer. Muxtaar al-Kamaali. waaw nee na bu fekkee ci taar rek. Cheikh Sey. tàmbalaat ko ci yaa Yusufal ji. yaa Yusuf al-Xasani. waaw kay waaw yaa yusuf al xusni. fa yaa suñu xusni. waaw bu dee ci taar ak rek rafet. waaw Sëñ Tuubaa daal amoon lu ko sëñ Musaa Ka waxee ca sëñ Njaañ. Musaa Ka dani ah maanaam sëñ Tuubaa moom borom taar bi na sembal na saaru waaw raga waaw tabaaraka ma jàngal ko saaru furqaan. waaw ndax rafet nga baax na daal baax na daal. boo ko masaa gis bu la rombee te xamoo ko taar bee lay gondi. barke sëñ wallaay barke si. bu la masaa romb te xamoo ko taar bi moo lay gondi. daa rafet lool. waaw dafa rafet lool jekk nga war bu taw waree ci fas da ngay defe ne bu war a ci war wala loolu la man nag. loolu gawar la man. ak man gawar bu masa sama maam bi jur bu masaa war. waaw wuy ma sama maam bu jigéen bi jur sama baay. waaw Xadi Mbay la tudd ci rajo lay wax. waaw moo ñu toog di nettali ñu photo Sëñ Tuubaa bi ne woon suñu kër. sama maam teg ci baaraam ni kii bi muy ñëw suñu dëkk ca Palmeew. waaw ci sama maam ma ko wax. waaw nee na mi ngi sol lu weex tàll war ci fas wi. fasu ngelamu. waaw ñu fuddan tànki fas wi. ci nee na bi sëñ bi ñëwee ba ci digg dëkk bi. waaw ba taxawal fas wi. ñoom ñëpp ba ñu génnee dañ ni nërëm ci suuf. nee na kenn ñemootu siggi xool sëñ bi. leer ga de comme jant. sëñ bi toog kanam suuf gi comme daal jant. tàllal nee na mi ngi jàpp laab bi ci loxo benn loxo bi. daal di tàllal beneen loxo bi daal di tàllal leen ma ñaan. daa man gawar. gis nga sëñ Tuubaa Sëñ gis Tuubaa nga bu masaa war xam nga nu muy def. waaw day njaabal. cëm. bu masay war rek day njaabal fas wi. te moom. bu la fi mu ne nit ñi. léeg-léeg am na ñoo xam ne sëñ Tuubaa mañ gis. nii Seex Murtadaa mel ci yaram lay mel. barke sëñ Tuubaa. billaahi
sëñ Lamp am na ci koo xam ne bàyyam moo ko nettali ne ko man sëñ Tuubaa mas naa koo gis waaye bu léeg-léeg boo ko gisee sëñ Tuubaa mu xees pecc ngay gis da daan changé. barke sëñ Tuubaa ma ne te loolu sëñ Moussa wax na ko day léeg-léeg mu ni jël bit ni jaay ni jaani njàngoor njàngoor. gi soppi bu yaramam maa la ko wax dëgg la de kaw nga mel ni bàngoor ah li nga doon wax léegi ci boo ku dul moom boo génnee fii waaw Yuusuf an-Nabahaani waaw déggoo li mu wax mu ne nee na sëñ Tuubaa mi ngi ci njaareem xawan njaareem uluman lil ilaahi wa fadd lan wa fadlul xayri mamnuuni dëgg la de maanaam kii nekk ci njaareem waaw tax na njaareem moom làq na mboolem xeeti xam-xam yi ak ngëneel yi waaw wax na dëgg. waxaatal bayit bi yow xawan njaareemu uluman lil ilaahi wa fadd lan laa yu man nu wa fadlul xayri mamnuunu moom sëñ Tuubaa waaw ngëneelu keneen waaw ci sëñ Tuubaa waaw mamnuunu lay bu sëñ Tuubaa xasee teew amaatul kuy gën keneen du am mu ne te moom sëñ Tuubaa moom bu dul toon moom kenn du sujjóot wax na dëgg. kenn du jàng nuun waaw mooy kenn du sujjóot kenn du jàng alxuraan buñ dee sujjóot ak a jàng alxuraan sëñ Tuubaa tax naar bee ko wax de waxuma ko xawal xadiima allazi lawlaahu maa sajadat alal jibaahi walam tuqra bihi nuunu waaw loolu mën nga ko gëm ndax tubaab bi li mu bëggoon xooloolu saa yi rek mën na koo firi saa yi rek mën na koo firi waaw tubaab bi li mu bëggoon bu yóbbu suñu tubaab bu ko réussir doon dootu ci doon ti dëgg la. léegi nag loolaa mu teg te ni inimraun faatahul muxtaaru min mudarin wa faatahu xaadimal muxtaari maxbuunu ki perte waaw. mooy ki nga xam ni téyewoo ci yonent bi wallaahi téyewoo ci sëñ Tuubaa sëñ Matar ah firil bayit bi nga doo waxoon sànq Cheikh Sey tàmbali ko ma ubbi ligne bi. mooy ban moom Yuusuf xus na ko waxee yaa Yuusufal Xusn yaa Yuusufal Xusn waaw yow mi nga xam ne bu dee ci Yuusufa ah bu dee taar yaay taar bi Yuusufa yoroon daal moom yaay suñu Yuusufa yow waaw cey wa muxtaaral kamaali mat gi nekkoon ci rasulillahi sallallahu alayhi salaatu wa wa sallam salaam yow yaay sunum yonent bi dëgg la. wa luqmaanal ulumi xereñ nga nekkoon sagesse ca nekkoon cay luqmaan xam-xam bu réy ba ca xóot yaay suñu waaw. yaay Luqmaan sunum luqmaan wa Isa kullu mawtaana daan dekk boolem deeku taxaw suñu kanam yaay Isa ci ndox yaa ko man dekkal waa léegi li koy fay léegi yow man waxuma la dara mais sëñ laat si nga sëñ Tuubaa loo déggal ci moom tey bu subaa nga dégg la ko raw barke sëñ Tuubaa Mbakke. kenn du ko miis kenn déedéet mënu koo miis sëñ Tuubaa ku koy bëgg a sëñ Malick Seck de la ma ci wax. mais Sénégal noo naqaru sunum réew nag wax dëgg yàlla Lamp. Sénégal moom li ci sëñ Malick wax. sëñ Malick Seck nee waaw muri sarixa ngoog li sëñ Laat wax ni sëñ Tuubaa kenn du ko miis mu ni xanaa ku ñàkk jom mbaa ko amul ngor Malick dafa jaar de Malick dafa jaar de yaa tax Cheikh Ibrahima Diop ma seen ko ay ca 88 600. malazul xawaa maa lam yaxus qattu aarifun waaw loolu wér na de waqad faaqa ci yàlla. ahlillahi majdan wa sudada ëppante la sëñ Tuubaa wéeruwaay la boo xam ne làq na lu benn xaarif làqul billaay ndeysaan wér na de ñi nga xam yàlla ñëpp li sëñ Tuubaa am amuñu ko li mu def it defuñu ko fi mu jaarit jaaruñu fa ñi mu defar defaru leen dëkk yi mu sanc ñu ko ñi mu baaxal kenn baaxalu ko ay dongaam a gën dongay ñëpp Allahu akbar waaw dana sonné kay wax na dëgg kay asalaamaaleykum kooku waaleykum salaam sëñ Maxtaar Mbakke bay bara ngoog oh Ngom waay waaw jërëjëf Fall ma fa ba yaa si ndaru mi ci mbul yow dana nga fekk lool ñu nam la lool nag waaw mais loolu di tuub naa ko junni yoon bay bar waaye dégg nga ah sunu xol set na ko yu nag tey de ah alhamdulilah rabbil alamin ndeysaan kontaan nañu de noo gën a bëgg bay bara Fall Baar Fall de ay waay yàlla ngeen gudd fan te wér waay waaw amiin yàlla nañu ko yàlla boole nun ñëpp te xam laat siyaar naa la Mbàkke Balla noo ngi lay delloo ziyaare bu baax di bég ci yow lool yàlla yàlla yokk jàmm jeeg salaam amiin yaa yàlla rabbal alamin na ngeen def ak coono sant rek xanaa di bëgg Baay Baara ñu ngi lay siyaar ndeysaan ay ca ma nga noonu ndeysaan moom day daanu. day daanu xam nga Baye Baara moom saa 88 boo woote 628 08 18 nga bës moom de. dina woone mbégteem ci noonu mbégte mu kawe Da ngay waaye ko- bu wootee waaw. noonu la ñuy bégee noonu la ñuy bëgg noonu daf ñuy boo bëgg jotee ko téléphone rek foog nga bég nag da ngay xam ne ab murid ñaanal ko sax xanaa la kay woon. gudd fan ak wér rek waaw yal na ko yàlla guddal faram te wéral ko amiin moo tax mu ni waxad faaqa ahlillaahi moo fawxa ñooñu yàlla ñëpp ñooñu yàlla ñëpp waaw dëgg la waaw majj dan wasu uddada ak tey dëgg la wan dëgg la dëgg maanaam ku ne nu ne lañ ko bàkkee ni ko nag waliyun aliyun saabixun kullu saabiqin kullu saabiq. alors moo ko waxal boppam kat laqad sabaxtu waaw ma ko wax ala axadin waaw kon kay kon ni ko nag taqiyun naqiyun bil maali tafarrada ay Cheikh Sey fexeel ñu xam lii. nee na ko yow waaw waliyu waaw.
waaye wër ku féetu yàlla dëgg-dëgg mooy sëñ Tuubaa. waaw dëgg la ku kawe aliyun mooy sëñ Tuubaa. dëgg la ni ko nag saabixun moo jiitu sëñ Maxtaar wax na ko léegi la xadd sabaxtu ñan la jiitu kul la saabi gépp jiitu moo ko jiitu gépp jiitu rek sëñ Tuubaa ko jiitu daal di wax ni nag taqiyun ku ragal yàlla la ragal yàlla nag moom sëñ Tuubaa moo ko prouvé dañ koy jàngale ci téere rek booba tey waaye ñu ko jëf moo ko def jëf ji moom moo ko def naqiyun ku set ci diggante ak borolam sëñ Tuubaa bil maali ci kawe yi bil maali yi ku set ci yu kawe yi la yow suñ borom waaye nag kenn ku wéet la moom sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa fardu la amul non fardu la amul ñaar fardu la waaw mu ne ko nag huwa al murtaqi bil ilmi wal fahmi wat tuqaa wa bil adabil mardi ila abadil mada loolu moom bayit bi rek a sol ba mu fees del waaye kii kay waa dama jëm mosal bi fees na lool macha allah waaw ñëwal maanaam dafa am nu ñuy yeggalee gaa yi ci yàlla nga ni sëriñ si waaw dafa am nu ñuy yeggalee gaa yi ci yàlla seeni façon yeggale ni yàlla méthode yi dafa bëri ay façon waaw waaye mbooleen méthode yooyu yëpp sëñ Tuubaa da koo amoon ba noppi am boo xam ne amuñu ko mooy ban mooy jubóog boromam ba comme neex nga jubóog yàlla dëgg la dëgg la loolu dëgg nga boole la ak yàlla nga nekk xaritam léegi te yàlla du ko sañ bañ kooku àgg nag moom waaw loolu dëgg nag moo di àgg nga xam ne mooy koo xam ne maanaam ak dégg ak xam-xam ak ragal yàlla Cheikh Ibrahima ji sa masxari nee na boo bëggee xam ko kiim la yooyu nee na mooy sëñ Tuubaa waaye wax na dëgg nee na mooy sëñ Tuubaa nee na ay teggin yu ñu gërëm muy adabul mardi yi nee na sëñ Tuubaa ko làq nee na ku dul moom làqoo ko daa ne huwal xawsu xutbul awliyaa i jamiihim junaydihim wa zazaliyu ahmada moom na xam naa waykat bu ragalul la de sëñ Tuubaa da koo dimbali ragalul de ni muy waaye sëñ Tuubaa da koo dimbali saa baaraam waaw loolu mooy saa baaraam wax ko ragal waaw leer nañ bi lay xaw sa xutbu nee na sëñ Tuubaa moo kim ne yooyu nee na mboolem garab bu yàlla di takkal ak wàllu yum rek sëñ Tuubaa yàlla takkal na ko wala xaw su xutbul awliyaa yi waaw ñun ñëpp nag moo leen tiim moom jamiihum la wax ba leen mooy seen junee ji moom Junayd ma xam nga Junayd dafa garaaw xam nga li tax wàlli mu andi jooy Junayd wàllu tasawuf dañ cee gisagul ku jéggi Junayd moo tax ma ne ko Junayd gis na benn histoire am rek ma def tuuti rek ñëwal moom kay benn islam boo xam ne nii dañ wax ni taalibeem bi ko doon nga xam ne moo ko tërbiya ba bàyyi ko fi waaw avant muy doon xutmaani yogi ci moom am na 60 ans nga ni moo lay xamal ni Junayd du ko ndaw ndaw de may jee doxal ki ko doon moo tax seen Junayd moom ak seen Saazili moom ak seen Ahmed moom ñoom ñëpp sëñ Tuubaa mooy seen moo leen féete kaw dëgg la sikkul moo tax mu ne huwal xawsu xutbul awliyaa jamiihim junaydihim wa Saazili wa ahmada ñoom ñëpp nag seen jamono ñoo sangoo woon seen jamono waaye sëñ Tuubaa bi mu ñëwee képp ku sangu woon sa jamono moom moo la sang loolu leer na loolu de leer nañ ñu moom képp ku sangu woon sa jamono bañ lay raamal ak xoolal ak simili dal di wax cee wax yu rëy bi sëñ Tuubaa ñëwee yaa ngi ci ronam moo la tiim te moom kenn du ko tiim ku dul yenent bi tiimoo ko sallallahu alayhi wa sallam wér na pegg moom sëñ Tuubaa ku dul yenent bi tiimoo ko waaye loolu wér na pegg mahan nabi yi moo tax sëñ Ibrahima Diop naan ñoom ñëpp nag wa gayrihim min saadati xuurul ula te ñoom da nga ni mu leen tëggaate waaw Moussa min saadati xawarul ula mooy ñoom xanaa xamoo ni nee na ñoom sang yooyu maam góor yàlla yi gën a kawe sang yi gën a kawe ñii ma tudd nii muy ñoom junee déeg ñooñu ñoom ñoo ci gën a kawe ñoo ci gën a bokk maanaam ñi ma cité seeni tur fii man kii ma nee naa Junayd moom kenn mu ko gën a kawe tasawuf waaw imaamu Junayd Ghazali te beneen affaire lañ léegi nag mu tàgg ko am na amul fu mu naan maqaamaam Junayd mbooti tay foo tey fóor ci ak raw la ko làqoon daf ko ni sa mbootum xalimaaraw dabbuusu Muusa te mooy dee yi nga dekkal te way dee ya nga dekkal te woon na Isa te koo tifli sa lor bi tafal ko busra mu tàggoog lori duniyaa kasaaka oxra waaw maqaamam jëy naa ni te tambatim peeñ kiraaman tijaani ca bar wa ngay xeeñ moom jëy naa ni mbooti tey fóor ay sëñ Bàcci waay raw nga ko ràmmoo te tax ti laa foor karaamay awliyaay mooy sa mbuubitum néeg jàng say gone toog
ay sëñ Matar ay rek muy place ba nii. place yenu mag yan yi màggal la say gu nay say gone toog karaamay awliyaa yi mooy sa buubitum néeg xam nga buubit mooy boo paree joxal ma lam ñu ko defee waaye mooy bale rek damay laaj mbuub bi daal mbuub ku muy jox mbuub bi foofu maanaam. maanaam gars yi seen i karaama yi gars yi di nettali mooy buubitu néegu Sëñ Tuubaa mbaletum Sëñ Tuubaa bi ne ci biir néegam waaw yi nga xam ne moom soxla du ko karaamul awliya. waaw karaamul awliya di lu leer la wax karaamal awliya mooy sa mbuubitum néeg waaw awliya karaama awliya koy moom moo gis sa ab yonent mais loolu dafa neex sallallahu alayhi wa sallam waaw loolu la ma awliya seen karaama moom. waaw mooy li muy sànni ji daal li sëñ bi noppi ba mu doon desee da koo seexlu. mu war koo sànni moom la gars yi di tiitaroo moom la gaa yi tiitaroo waaye loolu léegi place yoonu gën a kawe di ko màggal ñoom gunay Sëñ Tuubaa fay toog wax ja maanaam ñoom daal nga xam ne amuñu ko waaye daa am fu ñuy màggale ji feneen fu garaaw yoo xam ne seeni barab yeneen waaye barab seeni barab bu àggee waaw yéen ñuy màggal ba ñoom ñu jàpp ne àgg nañ fu kawe waaw gunay Sëñ Tuubaa yi lay toog loolu wax ja jeex na. loolu mooy yaanu rokkas. joxal seen bu ñu jëlal micro bi si yaanu roofatu yu. jël nga ni maanaam place yooyu muy wax. moo tax sëñ kii newoon ko sëriñ bi ñun yaanu rokkas. yaanu roofatu yiw. waaw yaa teenu af yaanu tey xëy daanam. yaa gën a baax. yaa teenu af mooy suñu wet yëpp a fees. te yaa tax. yaa teenu af yaanu tey xëy daanam yaa gën a baax. yow doo fecc wëllëre. doo bës kenn doo dige wor. ku dul yow ak mën a yem. la ilaha illallah yow rekk a fi baax. ndax ku dul yow ak mën a yem day gindi ko def lu rafet dellootu ci bon bonam yow képp a way ci lu baax. yow képp a way ci lu baax. gaa ñëppay tarxiis. sëñ Modou Gueye dinañu rey sëñ Moussa Ka waaye moom dinañu rey sëñ Baye de. ñëppay tarxiis. loolu moom moo ñu rey moo ñu. liberté boobu mooy fan yi moom. ñëppay tarxiis. salaam wàññi suñ dogee rek. fan yi weex nga wax. waaw yaa léegi mayaan ma kenn ku nekk benn place lay xool ku dul yow li nga wax keroog. danaa la conseillé waaw loolu daal xam naa ne dem naa ba kër ga daal mis ko mis mun ma koo mis. waaw loolu si daa fort. loolu xam nga daa tàmbalee ca bopp way wa. waaw tàmbaleel bopp ba ni ko yow Sëñ Tuubaa. demoo wacc saw nit ñu bon alku far. dangaa dem te fab ñëpp yóbbaale fat. waaw. ni ko dangaa mën ci kër mën ci ab àll it. ku xam-xam ni yaa ëpp nit ñëpp aw fit. loolu wér na tamit de. ku xam-xam ni yaa ëpp nit ñëpp fit. kër ak àll noo bokk nag yem ci yow. lu am doo ca bew doo ca jekki xolit. ku dul yow gëtam yaa ngi jëm genn wet. te yow sa gët yaa ngi jëm gépp wet. gépp wet rek. ndax ku dul yow. dafay may boroomam ba bët. bu wér mbaa mu far may njabootam nga bët. nga may yàlla yow bët te may ñëpp bët. sawet genn taqul sawet yëpp a set. ku dul yow. bu gee wet setee gee tilim. loolu garaw na bu gee wet jotee sëkk it gee du jot. sawet yëpp a set yow sawet yëpp a jot. dëggal baarakallaahu sam kem amut. waaw ba bëgg borom tool nan ñaan nan tàgg jox àddiyee Sëñ Tuubaa waay ay joxal leen ma ko àddiyee Sëñ Tuubaa waay laa ilaaha illallaah waay lii neex na waay non sëñ Bay Jaxate du nit nag jaxate daa garaw non sëñ Bay Jaxate moom du nit jërëjëf. waay di kemam amut. kemam Sëñ Tuubaa amut. barki ko man de xamatuma la may wax sax man sëñ Ndrawi Diop Masar nee na. waaw yow Sëñ Tuubaa amoon ndend. waaw amoon nduroo waale. waaw ñu ngi naan Sëñ Tuubaa amoo sikk waaye bu fekkee Sëñ Tuubaa am na sikk mooy ñàkk ndend ñàkk morom. waaw loolu de dëgg la ni ko nag li fi ne mooy bal anta fardun bi iznillaahi mawlaana. lii moo yéeme mooy yow Sëñ Tuubaa fardu nga kenn képp nga ku wét te loolu mooy ndigalal yàlla loolaa soob yàlla. waaw xam nga dañoo xam nga fardu tamit. waaw faaw nu dimbali nit ñi. te bu ne Sëñ Tuubaa kenn la ñu xam ban kenn lan wax. ok al ahad yàllaa ko moom. al ahad lu dul ahad yàllaa la moom moo la sàkk loolu mooy kenn suñu borom gi. fard nag suñu borom da lay bind ba pare du la wutalub nawle. mu ngoog. moo ko jublu waaw moom moo lay bind ba pare ni maa ko bind waaye moom dong nii mel. loolooy fardu jublu moom yàlla waaw loolu mooy kenn ku Sëñ Tuubaa gi. nun bokkaale wuñ yàlla Sëñ Tuubaa yàllaa ko ber. waaw da koo ber. waaw da ko ber. waaw kay def dëgg yàlla Sëñ Tuubaa yàlla bëgg maanaam ñu koy waxtaane ci boppam waaw nuy wax ay mbiram ndax suñ borom moo ko def nii mu ko def moo ko ni def de. te yàlla daa bëgg kuy siiwal ay mbiram ay xéewalam waaw bu ñu woon léegi. lijjanti ba ni ana kon am na kuñ ni moog Sëñ Tuubaa ñoo nduroo wala ñoo yab. noo ko gis. kooka yàlla bañ na ko te faralaate na bu mu ëpp.
dëgg la de kooka kon yàlla bañ na ko lool te far dëgg la ni mu def yonent bi da la def sëñ loolu du ko ci fekk waaw xam nga da cay siis de da cay siis xam nga de loolu moom yàlla moom du ko ci fa faadu li may yurit la maa tey lay defee waaw moom yàlla walay te maa xam nga li ko Cheikh Ibrahima Masari ni ko bidayatuhu addahat nihayata gayrihi min al awliya il kamilina ulil huda dëgg lii masal mii moom bés ku téewut ponkal yooyu ñuy wax nii waaw seen nee na tàmbali bi sëñ daal Tuubaa def sëñ Tuubaa ñoom xam nga ñoom seen yemukaay ñu fañ yem foofu mooy tàmbali sëñ Tuubaa ah waxoon na yéen tamit nihayatul bidayatul xiyaar waaw foofu mooy tàmbali sëñ Tuubaa parce que ñoom mooy li ma nettali bi barki démb rek ni péew yàlla ba ci jënd jëlaluhu foofu ña fa yegg bariwul de foofu ña fa yegg bariwul de waaw ñu fa yegg gis nga boo yenn saa yi nga déparé nga jug ngir ñëw Dakar gi waaw di nga romb ay dëkk yu bari di nga romb ay Tëngéej di nga romb ay Diamniadio di nga romb ay Tëngéej di nga romb ay Kër Massar ak Kër Mbay Faal ak xeet yooyu waaw yooyu yëpp ay dëkk yu neex la waaw mais ci biir Dakar am na dëkk yu leen gën a bakkane plateau koy boo fa duggee xam yaa ngi doog a dugg Dakar liggéey boo fa duggee Almadi boo duggee Almadi baa nga dugg plateau defe naa ko de di nga xam yaa ngi doog a dugg Dakar daa dëgg di nga xam ne Fass Mbao nga romboon ak yëmbal ak caaro lu foofu kon de li te sëñ ba daal boobu yëpp Dakar la waaw te loolu lépp Dakar rek waaw léegi nag pays yàlla bi ci misaal noonu la mel noonu la mel laa ilaaha illallah nit ku nekk sa niveau fa mu toll fa ngay également dimbali ñu tàggoo da ngay dew tay ne dégg ma dimbali tàggoo sa sonn awaay sonn naa waay barke sëñ Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu noo ngi sant ndax Sëriñ Fallu Mbàkke moom sëñ Mahmoudan Marema ok ñu ngi leen di ziyaara bu wér di leen ndokkeel waaw di leen ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala di leen jox dig daje ba beneen yoon insha allahu taala karim ba altine insha allah ngeen karaat ñu inshallah ok insha allah yaa ngi woon ci sa live bi waaw moom tubaab yeeg ñëpp a koy topp def ngeen waaw loolu la yàlla waaw tubaab yi moom li ñuy wax ñu ngi koy dégg waaw dama yenn saa yi damay wax ak ñoom la ma xam ñu kii tubaab yi damay samay soppe lañ damay wax ak ñoom la may xam rek maa leen di léegi sëñ laa doo ma santal sëñ Fallu waaw sëñ Fallu maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm sëñ Fallum sëñ Dan Marema Daam santal ma Fallu santal ma yow laa bëgg nga santal moom sëñ Fallu moom sëñ Dan Marema Daam ñoo ngi lay sant ci turu sëñ Maxtaar Ngom sama làmmiñ bi yëngut sëñ Maxtaar Ngom lay yëngal moo koy yëngal kon jàppal ne ñun ñëpp ñu ngi àndandoo waa Océan FM 90.7 waaw di la sant cant gu rëy ngir sëñ Tuubaa ok waaw mbokki sëñ Cheikh Sey waaw kon tàggoo leen rek comme ça waaw ñu daal di mën a yëkkati jataay bi insha Allah waa jataay bi di leen namm rek ma sa yoon chaque jour nii la ñuy toogee ngay ndeysaan waaw ndax nii daal daa neex lool waaw da ngay bég da ngay sëñ Tuubaa da ngay dund sëriñ bi ma ne jàpp naa ku ci amul gànt nag lii ko mën a tardé ndax loolu toog du dàq toog nii waaw fii daal jataay bi daal dara dàq ko ma ngi doon sëñ Abdoulaye Diop xol bi sëñ Abdoulaye Diop xol ba sedd na daal gëj ñu ngi waaw fi ñu xol ba sedd ñi ngi jaajëfal auditeurs yi auditrices yi sëñ Cheikh Seck jërëjëf sëñ Lamp Pousra sëñ Abdoulaye Diop Xambaan sëñ Maxtaan Ngom sëñ Saliou Fall ñu ngi ziar jërëjëf sëñ Lamp tàggool waaw jërëjëf kon altine ak jàmm insha allah waaw inshallah waa kay ay ca ba nga noonu ñu amoon mbégte lool ànd ak ñoom wax dëgg yàlla ci alxames ji gis nga ni muy demee alxames bu jot moom xol yëpp ay sedd ñoo ngi ñaan yàlla mu defal ñu dégg ak topp ñoo ngi sant bu baax sëñ Maxtaar Ngom sopp pour na bi di sant bu baax a baax sëriñ Cheikh Sey Assirou waaye di sant bu baax tam sëñ Lamp Samb di sant it sëriñ Abdoulahad Diop Xabaan ci wax dëgg yàlla taxawaay bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy taxawee ci liggéey bi sëñ Modou Gueye ñu ngi koy sant di sant imam Moustapha Cissé waaw di ñaan yàlla mu defal ñëpp jàmm ci barke sëñ Touba di leen jox dig daje altine ak jàmm rek asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf